dañuy juwalee jibar ak mojisa mooy karaama nitu yàlla mën na ko may mu def lu yéema fa saasa waaye loolu kenn du ko jàppal njibar kooku ab tomb la am ci yàlla mu def loola. mën naa ci nett yu bare bari am na ci abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. waaw ndax bis bu ne ñu gis ku ñuy far nit ci lu dëgg te yàlla alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur nit bu bëggee am ndam day ne ci dëgg waaye caaxaan ak toppale ku ci ne tey am ndamit boo lëgee di nga nekk di nga ko rëccu. dafa am wenn waliyu mu sa nekk ci benn dëkk am benn borom xam-xam ndax nit yàlla mën na ko may ak wilaay te du am xam-xam mu jàng boo ko xoolee xool ko ci yonent bi rek annabi ummi la. waliyu yi di def fu mu dajeek borom xam-xam bi rek day am kersa ndax lu mu wax borom xam-xam da koy weddi su ko noppee mu tekk ci bind ba mu jóge waliyu yi mënatu la nekk ak moom ci dëkk bi. benn bis mu woo ay taalibeem ne leen damaa bëggoon ñu laxas génn dëkk bi dem faneen ndax jëmm ji mënatuma dëkk ak moom. ba mu ànd ak taalibe yi dox ba fi ci benn barab toog di noppalu benn taalibe jóg comme ni ne xaalu rek ni ko sëñ bi yow diw rek moo naa tax ñu génn dëkk bi mënoo ñaan sa borom mu faatu. wala yu daal di ree ni ko su ma ñaanee sama borom day bañ. mun ko lu tax mun ko xanaa xamoo ni kooku saa yu ma weddee rek maa ngi jàkkaroo ak xolam waaye dëgg rek moo ci nekk dëgg gi ci nekk nag nga xam ci dëgg la sax moo tax lu ma weddi su ma ñaanee sama borom day bañ ndax moo ne ci dëgg. kon loolu mooy li gën a sax yeneen yi si des yëpp ay caaxaan la. sëñ Saalum dañuy woon xel mën ngaa toog fi mu war a àdduna dikkaat waaye tànk moom bu jógee ci yoon lay tegu lay jaar ba ko ak mu àgg fa mu jëm ndax fi may waxante ñun ñi fi toog kenn ku ne mën ngaa xalaat àdduna ba mu jeex xalaat barsàq ba mu jeex xalaat dekk ga ëllëg xalaat rek la jaam ya xalaat tàbbi àjjana ba ne sa njawaan ya di lekk ci yu neex ya mën nga ko xalaat du ma tax benn minute waaye taxugul loolu sotteegul de kon tànk moom bu jógee ci yoon lay tegu ba ko muy àgg fa mu jëm. li waral loolu nag mooy xelam doomu aadama daf ko mën a yàqal mën na koo defar naam waaye mën na koo yàqal ndax dana wax ni borom xam dana wax ni bu yàlla sotti woon yuurub doomu aadama ndax xel ci yuur la nekk su borom da koo xaajale juróomi xaaj benn xaaj mu ber ko ñeenti xaaj yi mu def ci kiiraay benn xaaj bi rek moom xel te juróomi xaaj la waaye benn xaaj bi la yàlla libéré doomu aadama di ci jëfandikoo lépp lu ni dund lu am ci àdduna lu ne ci benn xaaj bi rek la yàlla libéré doomu aadama yi. waaye bu leen bàyyiwoon ak ñaareel xaaj bi ñu tukkal àdduna loo tax yàlla def kiiraay diggante benn xaaj bi ak ñeenti xaaj yi. moo tax borom xam ne wax ni bu fekkoonte ni yàlla sotti woon na yuuru doomu aadama ci denqul malayka mu wër ci pete suuf yi suuf si di dox muy toq ak toq dana dem ba ëgsiwaat fi mu tàmbaloon te lay newoon ci tenq la du jeex loolu tax doomu aadama mën a xalaat toog benn minute mu xalaat àdduna jëpp ba mu jeex ba dem ëllëg yomal xiyaam te du jóg fi mu nekk. kon nag buñ ko doy topp mën naa dem ba yàqal ñu te nit ñi dafa am ñaar yu leen yàqal mooy njoog ci la doon yéefar ya nga xam loolu taxoon yonent bi doon indi woon lislaam di xeex ngir loolu dañ fi dafa dem ba jamono loolu leen indiwaat teg ko jàpp ko muy diine te loolu ku xool doxanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxul mu dikk lëndëm gi fi nekkoon jiitu yépp yonent bi ñëw ngir bëgg koo dindi far ko mu set ak seytaane gi fi nekkoon fii ne jamono ji ñuy wax xaw ma man réew de waaye fii Sénégal laa wax loolu leen indiwaat làqtoo ko diine nga xam ne yonent bu ñëwaatoon li yitteem mooy mu dindi ko fi loolu bokk ni ci daraja bëgg daraja ñaareel bi muy xaalis ndax fii ne loo gis mu xaraam suñ jamono ñu dem ba xaraamul ci ñun xaalis a tax dinaa ko bennal ba mu leer nañ ndax njibar li ko mën a def ci nit dafa bari ndax suñu borom sàkk na ay jinne yu ne ci juróom-ñaari bi suuf
ñaareel sax booy wér bu baax ni wala nga nekk ci lu baax mën na lay feeñu di la wan ay kéemaan mbaa di la wan lu la boo xëyee gis ko nga xam ne mën ngaa toog ni nangam dina am loola am te fekk na te seq goo sa tànk jëm sax ci yàlla yaa ngi toog benn barab ba léegi ndax wax lu dikk gut wala xam lu ñëwagul wala yooye taxut a àgg ci yàlla loolu lii ma lay wax ba kin nga am na ñoo xam ne gëmuñu yàlla soo ñëwoon dinañ leen seetloo tey dana naa jënd ma bitóob sàngara nga jënd bitóob bi ñu naan kaw njeex tàkk ba dut nu fi nekkati wax lu mënu deñ te bu dëgg xam nga dafa am yoo xam ni dañ koo bëgg a làq loo ko dine te tooloo jotoo ak dine dara waxtu bi ñëwagul wala faj nit ñëw ci yow nga ñaanal ko li mu bëgg mu am ko loolu taxut a yegg ci yàlla ndax kii nangu yàlla kenn la muy yàlla dafa jommante muy tas yaakaari jàmm ñi jaamu xërëm sax yet li muy yett di ko jaam buñ ci ñaane yàlla may leen yàlla foo ko dàq gis ko fa loolu taxut a yegg ci yàlla fii ne tubaab yaa ngi ni jigéen bu ëmbee képp mën na nga góor wala jigéen la ak na muy demee yépp météo ngi nii dara naa bis sàngam dina taw te ci ay appareil rek la ñuy xool bis tàngam dana ngelaw bis tàngam nañ jàpp jant bis tàngam nañ jàpp weer bis bu buy jot loolu nga gis ko mbaa boo ko gis di nga gis lu ñu te loolu ay appareil lañ xool kon wax lu ñëwagul wala xam lu ñëwagul loolu taxut a yegg ci yàlla yooyu lañuy jël di ko làqatoo nit ñi moo tax jinne yooyu da ngay gis ñaare dañ lay feeñoo suñ la feeñoo di la wan dara yenn saa yi xam na laa soppiku wan la nu am kum la nuru ku baax bu amul kashful musaahada bu fekkee ne kooku amul kashful musaahada benn garab la boo xam ne bu nekkee ci yow ci nitu yàlla muy wëlliw seytaan du la mën a làqatoo ndax kooku day mën a gis yonent bi nu mu ko soobee kooku bu waa seytaan du ko mën a làqatoo mën na laa feeñu kenn bis bu ne nga jàkkaar ak moom defe ne yow yaa ngi wala ñu mën nañ sopp ko lu ne màkk sax mën nañ koo sopp di la ko woon saa yu ne bis bu ne mel ne yaa ngi kaaba ba te fekk na seq góor sa benn jéego jëm ci yàlla yooyu xeeti seytaane nag julli leen koo war a xam ndax seytaane dafa bari doole dafa am génn géej gu ne ci kaw asamaan géej googu géejug sawara la mu ngi ci juróom-ñaari asamaan ci la yàlla bind iblis ci la yàlla bind jinne wal jaana xalaqnaahu min qablu min naarin samuum géej googu ci la yàlla bind jinne ci la yàlla bind seytaane mu iblis su ko defee nag yàlla dina na may doole joo xam ni nitu yàlla sax mën naa dem ba tële ñoom ñëw jàll te lii ma lay wax ku ko weddi xoolal ci xisa Suleymaan ak Balqiis muy buur bu jigéen boobu bi ko Suleymaan jëlee bi mu ko bëggee jël xisa bu gudd la waaye loolu taxunoo jóg seytaane doole gi mu am rek laa lay wax Balqiis dafa amoon kawar gu bari dafa nekkoon ci yaramam yaram yépp kawar la woon bi ko Suleymaan ni ko dama laa bëgg jël soxna ndax diine ji ñàkk du ñàkk nga am borom kër mun nga man kenn bëgguma ndax ni mu mel Suleymaan ni ko mënees na laa fekk daal di woo jinne yi wax leen ñu xool seen xam-xam ñu ne ñoom mën nu ko fecc xam-xam fu ne xool nañ ko fa rek seen xam àggul ñu fecc ko mu wóor nit ñi ñu xool ñoom it amuñu xamuñ lu ko fecc waaye seytaane yi la woo ndax Suleymaan moo ñu lifoon ñépp moo seytaane yi ñu xool ko ni nga mën ko faj daal di defal ko benn produit boo xam ni produit boobu bi nga ndaw si jëlee bi mu ko biiree ci yaram bi rek ci la kawar yee jeex tàkk kon seytaane dafa am doole bu rëy boo xam ni mën na yàq lu nekk li ma lay wax boo seetloo xisaab see amal futi yu bokk ci nit yàlla yu mag yi dafa am jamono yi mu fi nekkee benn jigéen boo xam ku mu sa takk rek da ngay faatu benn bis benn taalibeem bu ko jege bëgg ko lool ñëw ci moom ni ko Cheikh Omar wutal ma càngaay Cheikh Omar ree ni ko ci lan mun nga damaa xam damay faatu rek mun ka nooy faatoo mu ni ko ndaw si nga xam ko takk faatu man dama seytaane te dinaa ko takk moo tax mun la wutal ma càngaay Cheikh Omar ni ka teen koo bàyyi te seet keneen mu ni ka man na ma seytaane de mënuma koo ñàkk bañ a takk Cheikh Omar ni ko baax na déglu ma na nga toog déglu ma am benn bi Cheikh Omar woo ko mu dikk mu jox ko benn bataaxal wax ay baat ni ko boo demee ba jànj sàngam am na benn jànj bu nekk barab sàngam na nga fa taxaw wax gëm wax baat yi ma la wax
soo xippee di nga nekkaat ci beneen jamono. bu boobaa nag mbooloo moo gis na nga dem ci ka leen jiite nga toog moom jox ko bataaxal bii fekk ci ay jinne la koy yónni. waa ji jël bataaxal bi ñëw ci jànj ba taxaw gëmmu wax baat ya xippi rek seen mbooloo mu bari ñu julli ba toog am ku leen di waar ndekete ay jinne lañu. mu daal di jël bataaxal ba ñëw ba ci moom daal di sukk ci wetam jox ko bataaxal bi. bi mu ko joxee bataaxal bi kooku dajji ko jinne ji dajji ko jàng ko daal di fi mu toog daal di am ku mu tudd ci biir mbooloo mi jaar ci tur ni diw ana diw ndax mu ngi fi. kooku ni ko maa ngi nii tàllal loxoom. mu ni ko kii taalibu Cheikh Amadou Fouti la. dafa am benn jigéen boo xam ne ci doomu aadama yi la dafa nekk su soxna. mu ni ko waaw. kooku diw la tudd. mun ko kii nag taalibu Cheikh Amadou la loo tax mu yebal ko ci man. ne taalibeem bi dafa bëgg ndaw soosu te ndaw soosu xajoo ko kenn. mu bind ma bataaxal nag ñaan ma ngir ma ñaan la ndax yow sama taalibe nga may ko taalibeem bi takk ndaw si. bi mu ko waxee su ko defee nga bàyyi ko moom mu jël ko. waaye ji ni ko mënuma ko de jinne ji ni ko mënuma ko. mun ko te doo ko bàyyi mu jël ko mun ko déedéet ndax kooku bëgg naa ko bëgg boo xam mënuma ko bàyyi. mun ka man nag Cheikh Omar dafa mel ci man noo xam du ma ko delloo tontu lu mu bëggul. kon nu ñuy def ba li mu bëgg mu am mun nga xanaa leen mën naa ko may mu takk ko waaye dinaa ko wutal bis yu mu fay ñëw. beneen bis yi ma xam ni bi wutalu ma ko ba mu fa jaar ndax ci laay ñëw su ma ko fekkee dinaa ko faat. kooku daal di bind bataaxal lem ko jox ko waaj ni ko soo demee nga jox ma ko Cheikh Amadou Fouti. waa ji taxaw wax baat ñi mu waxaatoon nekk ci jànj bi mu jóge woon ñëw di Cheikh Amar jox ko bataaxal bi Cheikh Amar liir ko ni ko nee na ki ko jël ab taalibeem la mën na laa may nga takk ko waaye dina am bis yum la tànnal bis yoo xam ci ngay ñëw waaye yu dul bis yooyu bu fa jaar ndax moom dafay ñëw te bis bu la fekkee dina la faat. waa ji ne ko nangu naa. kooku daay takk ndaw sa ba ni mu faatoo yàgg dund na at yu bari ndaw saa di ko faat sax. kon day wane ni ak seetaan dafa man lu nekk. nit yàlla dafa am lu ko yàlla boole mu jaxasoo moom. yooyu nag jubluwuñ ci dara lu mu yàqal doomu aadama. te léegi te li war a mën a waxe kéemaan dafa bari. li mën a waxe kéemaan dafa bari wala li war a wan nit ki kéemaan dafa bari. yenn saa yi Sénégal da ngay gis benn waay boo xam ni ak seetaane lay jaay ne ci mbedd yi taxaw nit ñi wër ko muy wax rek yenn saa yi mu jël loxoom laal ko ci kawar gi muy saxar mbaa mu woo benn xale jël loxoom laal ko ci kawar gi muy saxar loolu ak a yomb du dara dinaa leen ko wax ku ko def léegi nga gis ko. soo wutee almet xottu almet posen bi fi mu nekk nga xolli ko nga xolliwaat beneen këy wi sëf ci posen bi nga jël li ñuy wax ab seetu taal posen boobee ba mu jeex nga taf nga diw ko sa ñaari baaraam yi booy laay sa kawar muy saxar du dara ak seetaane la rek. so léegi ku mu neex léegi indi ma def ko léegi rek sooy laal ko fii ne mën naa nekk sa loxo fii bu suba du deñ boo ko raxasul su ko léegi nag bëccëg bépp koo waxal boo laalee kawar mu saxaar mu ni kii waroon wilaaya te fekk na seytaane la. li ñuy wax ñi ngo du dara ñi ngo du xam-xam bu nekk ci nit déedéet ay njumtuwaay la yoo bàyyi sa kër saa yoo boo ko bëggee def ko. danañ ko def ci ab ñebbe nga xam da ngay wut kàkkatar am loo jàng rey kàkkatar gi xotti biir ba jël doomam ñebbe boobee laal ci deretu kàkkatar gi nga ji ko soo ko jiyee mu sax
nga jël xobi ñebbe jooju mokkal ko ba mokk nga def ko ci butéel def ci ndox am na loolu boo ko waxee saa yoo laalee butéel bi def sot laal butéel bi dem wacc ubbi butéel bi dem soo génnee ci butéel loo bëgg a soppi boo ko laalee nga soppi ko lool kon yooyu ak seytaane la dara taxut a yegg ci yàlla. Sénégal dana war a yeewu li may wax nii danga ko dund ñëpp nga conférence bii keneen ko ma toogoon fi bu ñuy wax ndax seytaane gi fi ne ñëpp xam na ko ñu jàll mu gis ni kon am ci ñoo xam ni wirdu jinne lay yor am na wirdu jinne moom boo ko yor ñetti fan dañ koy wér ñetti fan lépp lu la am lu ne ñu wax la ko nit mën naa ñëw ci yow sax ngeen ko yow ba nga nekkee barab sàngam la nga doon wax maa ngi ko doon dégg loolu dara yooyu yëpp taxut a yegg ci yàlla moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay njibar lool dinaa ci ñëw yonent yàlla Suleymaan bi mu fi nekkee ñetti téeméeri jinne ak juróom benn fukk dañ koo gëm ak juróom benn jinne rek moo ko weddi woon ci jamono Suleymaan yitteem yépp mooy mu jàpp jinne jooja ndax dafa woo jinne yi ñëw li leen fu ngeen gis na ngeen ma ko jàppal yàlla dogal jinne yi di ko wër ba am benn jamono ñu ñëw fekk jinne ji ci genn dex muy sangu ñu gaw dex gi jinne jigéen ñu jàpp ko bi ñu ko jàppee mu ree ñu ni ko la yow boo ba léegi Suleymaan mu ngi lay war ay at yow ñu jàpp la di la yóbbu Suleymaan yow tiitoo ngay ree mun leen sama ree gi xam-xam la ñu ànd ak moom jëm Suleymaan ñu romb ñaari gaay yu toog kenn ki di seetal keneen ki waa ji daal di ree jinne ji reewaat ñu ñëw ba ak fi Suleymaan jàkkaaru Suleymaan génn jàkkaaru jinne ji ree Suleymaan ni ko ah yow booba léegi ma lay wër ñu lay jàpp ñu jàpp la ënd la ci man jàppoo ngay ree mun nga sama ree gi xam-xam ne jinne yi ni ko bii mooy ñetteel bi ree biñ ko jàppee ca dex ga ree na bi ñu ñëwee ba ci yoon wi romb na ñaar ñu toog kenn ki di seetal kenn ki mu reewaat bii mooy ñetteel bi jinne Suleymaan sama ree yi ma doon ree xam-xam la mun ko ree bu jëkk gi damaa xam ne yow Suleymaan doylu woo ndax yow li yàlla sàkk lépp tàggat na ko nga yëlif ko ngelaw li jinne yi seytaane yi nit ñi lépp yàlla tàggat na ko mel na man képp maa manqué sa nguur mel na man gi ma manqué sa nguur nag tax nag yow nelawoo guddi nelawoo bëccëg ngir noo ma tege loxo moo tax reegoo ko laay ree ma xam ne yow doylu woo xam nga loolu dëgg wax na ko dëgg ndax bu fekkente ni li yàlla sàkk lépp tàggat na ko ba ñeel Suleymaan benn kenn képp manqué ci moom ci moomeelam bañ ko tax Suleymaan nelawul guddi nelawul bëccëg kon bu doylu woon loolu du ko ci fekk moo tax mun ko sama ree gu jëkk gi loolu la xam naa ne yow doylu woo ndax man maa ngi sa nguur képp tax na nga am fitna nelawoo guddi nelawoo bëccëg ngir man mu ni ko ree ñaareel gi mooy dama romb ñaar ñi toog kenn ki di seetal moromam ngir jaaxle ak àdduna te fi ñu toog alal ji ñu toog buñ ko gisoon loolu lépp doo leen ci fekk ndax fi ñu toog buñ gasoon xasab képp jamaa jaa ngi ci suuf lalu te ñu ngi toog ci jamaa ji te gisuñu ko ëmp gi mu leen ëmp nag te soxlay àdduna la ñuy dox loolu lay ree moo tax jibar du dara képp ku la seetal wax la dara am na mbirum am na lu ne ci moom xamul te jullit wartu dañ kumpa xanaa léegi rek ma jàngale ni ngay seete ku ñëw léegi jëru sax ngay pitaaw léegi nga wax ko soxlaa te ndax nit ñi dafa am lu yàlla bind loo xam dafa taxu doomu aadama yooyu da nga koy benn rek lu boo tàmbalee benn bala muy mat fukk di nga ko wax soxlaa mun ko rey ñetteel bi mooy yow Suleymaan da nga am doom ju la fañ te sa doom ji la fañ fu ne dugg nga fa ngir mu wér te li koy faj a ngi ci yow
ñàkk xam ngeen ko ñàkk xam loolu lay ree Suleymaan ni ko lu koy faj mu ni ko am nga aw wajan fas wu jigéen wane ci kër gi mu ni ko waaw mu ni ko am na doom biig mu ni ko waaw mu ni ko fas woowu mooy faj sa doom ji la fañ da ngay jël nefereem yu wow yi nga taal ko ba mu nekk sawara nga wut nga togg ci aw ñam ci sawara woowee su noppee sa doom ji bu ci lekkee nga raxas ndal boo ko sotti ci tànk yi mu dox xam-xam bi ni mu la jegee te gisoo ko loolu lay ree kon te jinne yaa ngi ko war montaat jinne yi ñu ngi ko war am xam-xam fu ne te loolu ump na ni mën nu koo xam te defe naa ban koy tabaxal pelem ba di ko liggéey ba Suleymaan faat te jinne yi xamu ni Suleymaan faatu na kon nga xam ne loolu kon dama lay wax ak seytaane lu ne la dama lay wax ne la soo ñëwee ci ni mu lay seetal yii moom du ko génn mbaa lu mu ci dolliwaat yu mel noonu lay doon maanaam benn mun la yow loo yaakaar mu tas nit amul nit ku maa doon lu mu yaakaar mu tas ndax li tax muy tas mooy di nga am loo bëgg doo ko mën a am loolu yaakaar yu tas la loolu koo seetaan rek mën nga ko wax nit amul nit kuy ne ci àdduna te du yaakaar dara mu tas nit ki bu fekkoon lu mu bëgg am ko kon kenn du wuti dara suñu laxat nee woon na nit ñi li leen sonal mooy danoo bëgg àdduna jag te yàlla binduwu ko jag mu ni ñaar yii moo leen sonal benn bi lu yàlla war a def àjjuma ñu ni faaw moom alxames beneen bi mooy diir mbagg koo yemalul ay ak may nee na ku sonn ci àdduna ñaar yi moo la sonal nit amul nit kuy ne ci àdduna tudd yaakaar mu tas muy benn wala ñun la yow day ko bari noonu nga am na ñoo xam ni nangam da amul kuy ne ci àdduna tamulam noonu yàlla sax am nam noonu kon rawat na keneen àdduna amul kenn ku fi ne tamulam noonu moo xam nga xam ko moo xam nga bañ koo xam fii ne nii li ngay dégg ñu koy wax ci yow lu baax boo xoolee li ñuy wax ci sofaan a ëpp waaye mën nga koo dégg mën nga ko bañ a dégg waaye amul kenn ku ne ci àdduna tamul noonu ñu wax la loolu day tombeek nag yàllante ne nag am koo xam ni da ngeen a xuloo woon wala nga dégg ñu ne dalaa waxoon dara su ko defee nag kooku da ngay jël wax ja tekk ni moom la xam naa wala yow ñu ngi lay fexeel amul nit ku dul fexeel bu leen nit ñi fexeel la jinne yi fexeel la jinne yi gëmul yàlla fexeel la nit ku ne ci àdduna ñu ngi koy fexeel amul ku dul fexeel su ko defee boo xasee xaw a xam lu xaw a nur lool rek nga ne waaw mu ngo ak yeneen ak yu mel noonu rek lan dee wax kooku jërul pitaaw kenn ku ne mën ngaa seetal sa bopp maa ngi ko doon nettali keroog benn conférence ma doon def benn naar bu nekkoon fii ci Pout bu neex Birahim moom ceetu téere la yoroon nit ki mën naa jàng am xam-xam di seytaane dama ni nit ki mën naa jàng am xam-xam ba te du tee muy seytaane ndax am na téere yoom ay seet la téere yooyu ñu bari danay jàng ko di seetal nit ñi ñooñu ay seetaane noonu seet ci gum yàlla da ko aaye sere dinaa ci ñëw ci kanam lislaam da ko aaye kon ke jàng am xam-xam di seet ak ke jàngul am xam-xam amul xam-xam di seet ñooy am àtte képp seet rek la yonent bi li mu digle mooy listixaar waaye bëggul seet ku koy def ku ne bokkul ci diine ci moo xam nga jàng ba naa ni kër yaa ci bokk yam ak ki jàngu yéen yam àtte képp ndax bàkkaar moom du mooy boroom Birahim nag ceetu téere daan seet léegi moom daan seetal bay wax la liggéey bu nekk ci yow boo toogee ba lay xool téere bi lu nekk ci yow mën naa ko wax même boo daana woon sax bis ci garab mën na la ko wax la kañ ngay faatu benn bis nag am ku fa jaar tukki woon jaar fa jëm ci Ndakaaru jaar ci Birahim bi mu ñëwee ni ko man de Birahim damaa bëgg nga seetal ma waaye li ma bëgg nga seetal ma ko mooy kañ lay faatu Birahim ni ko mu ni ko Birahim teg téere bi xool ni ko soo amee nangami at nangami weer nangami fan ci ngay faatu ndekete mooy bis bi muy wax ak moom waa ji ni ko xoolaatal mu xool ni ko li ma la wax dañ soo amee nangami at nangami weer nangami bis ci ngay faatu waa ji këlkin ni ko kon tey lay faatu mun ko boo demee nga wax say bor waaye karoot maam sowu ko ca ngoon nga la faatu kon seet dafa mën lu ne te demul ci yàlla nag
kon ñu moytu bu baax a baax iblis mi nga xam ni mooy seen baay wala mooy seen kilifa yàlla da ko wutal ñaari pëy ci pooj yi benn bu góor ak benn bu jigéen su boolee ñaari pëy yi ñaari kii pooj yi rek su ko boolee rek bu nee rek mu ëmb na tàmbalee jur moo tax bis bu ne ay milliards jëmm la mooy jóge ci moom te ñoo ñëpp seen dara taxul lu mu yàq doomu aadama kon amab tomb ci yàlla lu jafeñ la waaye am ak seytaane moom lu yomb la bare waa na koo jàpp nitu yàlla la te wóor na may ak seytaane rek moo nekk ci moom soo gisee nit yàlla yi dëgg-dëgg di bañ kéemaan yu mel nii tax ndax kéemaan Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan nee na bokk na ci muñ karaama sa wilaaya jege la lool ba noppi te doo def karaama wax na ni wàllu wi def karaama wi dul def karaama sax wi dul def karaama ni mu ko gën a kawee dafa mel ni ñaar ñu mbokk ndab di lekk kenn ki fexe ba regg te yëgul neexitu ñam wi ak kii lekk yëg neexit bi xam nga kee du moromam ndax loolu yombul xiif tiimab ceeb di nga lekk ba noppi yëgoo neexit bi loolu du ñëpp a ko man loolu nag ni mu jafeñ noonu la wàllu woowee gën a yéemee kii wane karaama ñoxor njaay moo ne karaama kooku amul njëriñ nit ki da ngay tegu ci yoon woo xam ni ku la roy la waaye karaama kenn mun cee roy nit ndax loolu lu yàlla jéglal doomu aadama la waaye du nit ki mën a roy nit da ngay tege ci yoon loo xam ni foo tegee tànk boo ko tegee ñu mën kaa teg noonu lay demee waaye karaama moo tax ñu ci bari seen i ngëm tënku dëgërul ndax karaama la ñuy gëmee nit te karaama saa yoo ko gëmee nit rek soo moytuwul mën ngaa wet dintu yàlla ko maqaama fuuf ndax kooku def karaama te fekk bu doo ko gëm kon karaama kenn du ko gëmee nit moo tax man la bariwaana koo jàpp ne yegg na ci yàlla fekk nag seytaane la yor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo andi benn àtte ci jibar xukmu saaxiri annahu yunzaru fi amalihi fa in kaana ma yaati min al amal aw ma yaquluhu min al aqwal yukaffiru bihi fa innoo yuqtal gis nga ki seetal nit ni ko yow day am na wéradi guy ñëw ci yow ñu dem ñaari fan ñetti fan wéradi dëgg dal ko lam wax gis nañ ko kooku xam nga lam wax gis nañ ko am na kooku dañ ko war a rey dafa war a kafaara wala ñu rey ko ndax lu tax mooy dañ koo jàpp bi yéefar yonent bi dañ ne képp kuy seet bokkul ci man ku bokkul ci yonent bi yaay kan loolu ab yéefar la ndax yonent bi julli yee ànd ak moom ñoo bokk ak moom kon kay seet kooku dañ ko war a rey lañ ko war a def moo kani duma julli wala julli amul ñoo yem àtte seet bu ñu reyoon seetkat yépp ba ñu ko reyee kenn rey ci ñaar wax ci rajo bi léegi seet jeex ñoo yàq suñu dina jëpp ci Sénégal kenn gën leen a bëgg yàlla ko xool ko ci koor gi tey jàkk yi nit ñi dañ cay dem di ñaq jël seen ñaq di ko def ci yàlla déglu waare di def lu ne bala nga koy xam li ma lay wax ni tey samedi jot guddi jot barab bu ñu daan defem po tëj nañ ko kon Sénégal kenn gën leen a bëgg yàlla waaye tey daana gën a suñu biir moo nar a yàqal muy jibar yi Sénégal te loolu nag dañ koo jaarale ci jigéen ñi jibar rek leen bëgg borom kër bu wéree dee sax ali ñu dem faji ko dem hôpital dem ñu xool ko dañuy dem seet ko dañuy dem nan ko seetlu mba xam bari waa na ñu faatu ñoo xam ni ñenu dëkkal yow man xam dañ ko la yow ndax seen wér di ko waruñu ci woon a faatu bu yóbbu leen hôpital ñu faj leen waaye dañ leen yóbbu ci maaman yi ñu seetal leen ñu naan kii ngelaw ko jàpp ak kii diwa ko jàpp ak nangam te fekk na wóor na booy dem hôpital di wér muy topp di nga jox ay ren ak yi ba mujj mu faatu kooku ko def ku ne di nga ko lay ëllëg nit bu wéree dee da ngay dem hôpital ndax ñoom yàlla da leen a may sëñ Saliou rek daan wax buñ ko ñëwee tàgg kam ndongo danaan mbaa sàgganu leen ci ñun ka moom kat bi mu dañoo xëy rek mu wàccu ñu yóbbu ko hôpital ban demee jox nañ ko ay doom pikir nañ ko ñëwaat nañ ci kër gi toppatoo nañ ko bu ko defee dañoo xëy rek gis far yaa dogal mu faat suñu faal ñu loolu day dogal suñu borom la waaye boo ne danoon wàcc ñu leen bàyyi bu suba
la muy jëkk wax mooy sàggan ngeen nit bu wéradee dem faju ci waaye su fekkente ni boo wéradee ku wéradu ku nekk léegi yàlla tegal kenn wéradi ku wéradu ku ne nit a tax nga wéradi kon su boobaa nit ñi dañuy faatu rek ndax way min shay'in illaa indanaa xazaa'inu waaye wa maa nunazzilu illaa bi qadrin ma'luumin yàlla mën na lépp waaye du def lépp yàlla mën na lépp waaye du def lépp da ngay def sabab yàlla dogal lii ma lay wax mii boo demoon ba ca autoroute ba jaaxaar ni bu neexee yàlla du ma faatu booy tëdd yi faatu oto yi buy ñëw sa kaw la ñuy jaar ndax da ngaa def sabab bi tax nga faatu yaa def sabab ba tax ndax yaa dem fa dee nga nekk nga taxaw fa dee nga fekk la fa oto yi daw taxawulu nga ne bu neexee yàlla du ma fiir bu oto yi ñëw dina fiir moo tax walaa tulquu bi aydiikum ilaa tahlukati boo génnoon fi di ñibbi ñu ne am na nag wi mbëkkee fii ci mbedd mi bu fi jaar wiir jaar nee ndax boo jaar yi fii nag wi nekk bu la mbëkkee boo faatu da ngaa xaru ndax mën nga koo tegg ba mucc kon sa faatu yaa ko fekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis saaba yu tukki am kenn ci ñoom moom góomu bopp muy laaj saaba yi ni leen man de damaa amee góomu bopp ndax ma jàpp am ma tiim saaba yi ni ka ñun de dañuy jàpp xam nga tontu wuñ ko lu leer mu leen toppandoo ba far yàlla dogal bopp bi daal di niwi dem bu mujj gi loolu faat ko mu faatu ci tukki bi ba saaba yi ñibbisee ñëw ci yonent bi tàgge ko mu leen nu mu faatoo ndax nit bu faatu dana war a laaj nu mu faatoo ñu ni ko moom day danaan jàpp ba yàlla dogal moom góomu bopp mu laaj ni moom kat dafa amee góomu bopp ndax day jàpp wala day tiim ñun nga ñun de dañuy jàpp mu ñu toppandoo di jàpp ba yàlla dogal bopp ba mujj niwi ba mujj mu faatu waaye yonent bi da leen ni yéen a rey doomi jàmm ndax ba mu leen laaj da ngeen ko war a wax ne bu jàpp del tiim ndax bu doon tiim ndox mu dugg ci bopp bi kon day ñibbisi ni yéen waaye jàpp ga muy jàpp ndox mu dugg ci bopp bi ba mujj gi bopp ba niwi loolu moo ko rey waaye bu loolu ki yoon day ñibbisi ni yéen kon am na dee yoo xam nit ki moo koy sabab loolu nag laa lay wax ni la njibar dafa mën a def lu nekk fii nii ku wéredu ku nekk lu gaaw di nga gis ndaw si wala kenn ci njaboot gi dem ci benn seet ni nga seetal ma góor gi moom kat daa tëdd fan yii bu ko defee mu sànni pitaaw yi mbaa mu def ay tomb mbaa mu def moo xam lu mu def daal di ko ne kii de ngelaw a ko dugg te wopp joojee bu ñu demoon hôpital du man ñaari fan mu wér kon njibar ku koy def ku nekk dan laa war a rey bu fekkee na nga ko aay na naka nga bañ la wax dan laa war a rey bu fekkente ni nag dafa seet wa in kaana maa yafaluhu aw yaquluhu laysa fii fa innahu yu'zaru wa yustataabu fa in taaba wa illa qutil li annahu laa yaxlu min fi'lin aw qawlin maa yakfuru bihi aw maa yukaffiru bihi li umumi qawlillahi taala wa maa yu'allimaani min ahadin xataa yaqula innama nahnu fitnatun falaa takfur bu fekkee dafa seet dara loola amut xam nga kee dafa seet loola am xam nga ki la seetal dara nangam dina am loola am kooku moo gën a gaaw ndax kooku la ñuy gën a gëm kooku nag mën naa yóbbaale jullit yu bari ci keegaane waaye bu fekkee ne nangam dina am loola amut su boobaa dañ ko war a caw gi benn mooy ñu tuubloo ko mu tuub gu wér bu ko deful nag ñu rey ko ndax mën naa seet gisul tey ba léegi bu seet gis kon bépp àtt ci lislaam boo xam dafa ñëw ñu lay caw ay yar mbaa ñu lay rey loolu lislaam aaya la boo demee ci tasawudu sixaar Sëriñ Tubaa leeral na fa benn àtte waaye àttewu ko Imaam Awf moo ko àtte yenn saa yi ma dégg nit wax ko ni Sëriñ Tubaa nee na
ku julliwul danaa war a rey wala ku julliwul danaa war a déedéet sëñ Tuubaa waxu loolu de sëñ Tuubaa atte imaam aw fi la wax da nga naa sëñ bi nee na imaam aw fi nee na lislaam dafa am ay tëralin sooy wax ci fiq da ngay xam lan mooy fiq ak ni muy tëddee sëriñ bi amul ab atte yi fi nekkoon lay jël ndax inna dina mabni ala naqli la ala munasib aqli diine du xel mu jug dina toxal la rek diw nee na diw nee na diw nee na diw nee na ko yonent bi ne yàlla nee na waaye atte bi mu andi atte yi muy andi ci fiq ci tawu sixaar atte imaam aw fi la waaye atte yi muy andi ci laxdari atte Abdurahmaan laxdari yi la atte bii nag da koo wax ci da koo andi muy atte imaam aw fi ci tawu sixaar mu ni ki nga xam ni dafa toog ba mu yàgg mu ni julli amul julli ci boppam amul kooku ñu ni ko julli ponk na ci lislaam de mu ni amul weddi naa ko amul kooku dañ ko war a rey waaye rey ga dañ koy tuubloo ñetti fan ndax danoo xam ne kuy jaamu yàlla ba mu yàgg nga jekki ne weddi julli complètement benn ñetti fan yi nañ ci seet ndax kii xel mi mat na ndax du loon ko def wala yeneen ak yeneen faaw yu gëstu ko ci biir ñetti fan yi comme tey la lan dimanche bu ko waaji waxoon jënañ ko tuubloo dimanche tuubloo ko altine tuubloo ko talaata nag buñ julee tàkkusaan ba noppi ñu koy tuubloo rek ba àgg fi jant bi lange nga xam ne aay nañu ko julli foofu lañ koy reyee ndax foofu bu jullee dootu amatul julli waaye bu fekkoon tam nag foofa dem na bu jub waxtu woowa mu ni nangu naa léegi ñu ngi ko demal jàpp mu dem jàpp mu taxaw jullu penk daal di liqaam kabbar jàng faate jàng aw saar rukkoo bi mu rukkoo ba noppi ba siggi rek taxaw waxtu woowee jot bu tax ñu rey ko ndax am na benn ràkk ci julli kon am na julli gi waaye bu fekkoon dañ rukkoo na te siggeegul waxtu wa jot dañ koy rey ndax amagul ab ràkka kon kooku foofu lañ koy reyee kooku buñ ko reyee ab yéefar la atte boobu imaam fi moo ko wax Sëñ Tuubaa ko nett ci tasawud si xaar suñ ko reyee kenn du ko sang kenn du ko jullee kenn du ko rob sëgu jullit ya imaam du ko jullee buñ ko soobee du jublu penku ni yéefar yi robe noonu lañ koy robe alalam kenn du ko doon kon kooku ab yéefar la muy benn atte beneen atte bi mooy ki nga xam ne moom nangu nañ jullam na waaye defu ko te amul ngànt sëriñ bi nee na imaam fi nee na kooku benn bis rek lañ koy may ndax kooku ak dafa saay-saay rek ndax nangu na julli kooku dara nekku ci bopp bi moom moo ko neex rek dafa saay-saay kooku benn bis lañ koy may waaye nee na tey buñ toogoon ba yoor mu ni du ma julleeti ku ko rey da ngay am bakkaar dañ ko naa nan bàyyi ba julli jot ba xam suñ demee ba julli jot tisbaar jot gaa yi julli jot na bisimilah ñu dem jàpp waa ji toog ñu jàpp julli tisbaar waa ji julli wu ñu ko doo julli mu ni déedéet ñu koy waar kooku nag duñ ko seetaan ndax julli dañ ko war a di may di ko waar ba takkusaan jot julli jot nit ñu julliwul ñu koy waar julliwul ba àgg nag foofee nga xam ni fa ma la waxoon sànq fi ñu reyoon waajo ja subaa ñu rey ko kooku nag ab jullit la dafa saay-saay rek danañ ko sang danañ ko jullee danañ ko rob sëgg julli bi ya alalam def naka donn waaye lenn ay manqué ci moom mooy ku baax bu ko jullee dañuy seet jullit bu yamamaay jullit bu saay-saay nan ko rob sàngara wala ku ñu jàppoon soxna jàmbur wala njaalookat xeet yi demee noonu daal nga xam ne wala ku mel ni ab sàcc su ko defee mu jullee ko ndax loolu bu soba tegee da nga ne lii rek jar na bañ koo def kooku ab jaajëf dañ ci jublu waaye te ab julli la bu saay-saay att ñaari att yi ma wax nag mooy attam ñaar ñi ma la waxoon ki nga xam dafa seet la mu seet mu am nan ko rey mooy att bu njëkk ba ca ko julli kat bañ julli ndax kooku moo gën a garaaw mën naa yóbbaale mbooloo mu bari kii seet nag la mu ne dana am amut kooku jullit bu saay-saay la mooy att bu mujj bii kooku ab jullit la waaye dafa saay-saay waaye dañ koy rey ndax loolu yii dafa mën a yàq lislaam ak ceytaane da ciy nekk goo xam dafa mën a yàq lislaam moo tax fii ne ñu bari ñu ngi julli ñu ngi woor ñu ngi def lépp waaye ceytaane gi ne ci ñoom moo lay yàq seen lislaam ndax yonent bi ko doon dindi ngir mu dem moo tax xam-xam di ñaari xeet al-ulumu zulmaniya ak al-ulumu nuraniya xam-xamub lëndëm ak xam-xamub leer yàlla nee na
boo ci nekk ma ànd ak yow waaye nag dafa am fu may yem kii nga xam ne mooy jëfandikoo xam-xam seytaane bi damay ànd ak moom yàllaa ko wax de waaye nag moom bu faatoo rek sama diggante moom jeex na fa laa yem kii jëfandikoo xam-xamu leer bi nag damay ànd ak moom tey ba léegi ma ànd ak moom foofu la ñu wutee borom ak leer mën naa dem ba tële borom seytaane jàll bis bu ne nga dégg neer bi jib si suñu mbokk yi ndëkkal te gëmunu lislaam di def seen xeeti xërm yooyu ñuy def neer bi nangam dina ci am kilifa dina ci faatu nangam dina am te lan lay wax lépp day am lanay wax lépp soo ko digloo del bind benn par benn di noté lan lay wax lépp di nga ci teg bët di nga ko mës a teg di nga ci mës a teg bët kon loola te taxul muy dëgg moo tax toujours ma dégg ñu ni loolu dëgg di yàgg ah kay danoo juum ak yàgg ak kéefar ngi moo jiitu ci àdduna te ba léegi mu ngi fi te keroog te muy mujj ci àdduna sax kon yàgg na waaye da dul wéy yàgg-yàgg day mujj jeex moo tax ñaari xam-xam yooyu suñu borom ni boo ci nekk ma ànd ak yow dinaa ci ñëwaat mu am nag fu nu réeree ak njabar ak xam-xam buy jëriñee ndax Sénégal bari na ñoo xam ne day am na lu ñuy jàpp njabar du njabar ki am xam-xamu reen mbaa mu am xam-xamu sunguf loolu du njabar ndax garab yi dafa am secret ni ay alxuraan mën a feje noonu la garab yi mën a feje ka am xam-xam bu reen ba wala sunguf sa wala leneen loolu du njibar mu ngi tàmbalee ci seet wax nit ku lu ñëwagul wax na la ko sax moo xam moom moo xam bañ a am waaye xam-xam dinaa jox benn misaal mu leer Soxna Faati Ja Mbàkke kooku mooy taaw Sëriñ Tuuba ndax Soxna Ja Ture mii waajuram bu jigéen Sëñ Mbàkke Anta ko yoroon Sëñ Mbàkke Anta mooy taaw maam moo doon sëli moom maam si Anta borom gaan ñoo bokk ndey ak baay yàlla dogal Soxna Faati Ja Ture moomee bi Sëriñ Mbàkke Anta làqoo lañ ko jël jox ko Sëñ Tuuba Sëñ Tuuba am Soxna Ja Soxna Faati Ja moo tax ñu naa Soxna Faati Ja Ture dañ koy dàkkante la waajuram bu jigéen Soxna Faati Ja moomu mag la woon ndax moo mag yoonu murit mage na ko ma juróomi at mbaalu topp Sëriñ Tuubaa dafa noonu ab sedd bu mett bu ko daan comme nii Sëñ Saalu meloon rek noonu Sëñ Tuubaa meloon ci wàllu jàngoro jooju waaye Soxna Faati Ja yàlla da ko moyoon mu am xam-xamu sedd am na ay garab yu mu daan wuti ci àll bi da ko daan njafaan di ko def jox Sëñ Tuubaa mu ko daan naan saa yu ko sedd musaa dikkal lu ëpp bu ko joxee garab yi bu ko naanee rek sëñ bi day tane te xam nga Sëñ Tuubaa moom fa mu gën a méttee rek fa la gënoon soxla sedd bi daan ko jàpp ba tànk yi yamonay sedd tànk yi daan xar di nàcc sëñ Basiru ngi nettali am na bis boo xam ni sedd bi da koo jàpp ba tànk yi nàcc ne sëriñ bi ni utaleen ma ndox ma jàpp ñun di ndox mu xaw a yamambaay mu ni déet mu sedd guy laa wax ñun di ndox mu sedd guy Sëñ Tuubaa di ci jàpp waaye nee bi muy raxas tànk yi dara jàngi sottu ko sëriñ bi naa mbas yaay xala xam bu yoon ngay dagg dorot waaye ndigalu sama borom du ma ko wan ginnaaw mukk du ma ko bàyyi ndax moom ku fonkoon ndigalu suñu borom la Soxna Faati Ja moomu nag daana ko dimbali ci garab yooyu ma lay wax daana dem ci àll wut ay njafaan di ko jox Sëñ Tuubaa di ko naan daana ko fajal sedd bi moo tax sëñ bi mu demee tukki bi garab yi da koo manqué woon moo tax bi mu ñibbisee da koo gis ni ko sa garab yi day daana ma dimbali lool waaye bi ma nekk ci tukki bi day manqué yi ma ko manqué woon manqué na ci man lool nga xam ni kon moom loolu laa lay jox ay misaal kon garab yi day faj Sénégal nag ku nekk ku am xam-xamu garab reen wala yooyu wala sunguf ñu ne day jibar déedéet ndax garab yi dafa day faj ni nga xam noonu la da ngay dem ci hôpital ñu yox la ay doom nga naan ko doom yooyu ci garab yi lañ ko liggéey lu tax nga nangul tubaab bi loola bañal Moussa nit ku ñuul ki si loolu xam-xam la loolu du njibar lépp luy mën a faje te yàlla nangu ko loolu du njibar buñ koy wax leneen la ñuy wax waaye loolu du njibar moo tax Sénégal dañuy jël comme xam-xam ñu ne day jibar am na ñoo xam tey su ñëwoon ci yow di la ñaanlu nga jël sunguf jox leen ñu dem tuur ko ne kii day jibar dama lay wax loolu sax sori nan toog ku jaan màtt nit ku jaan màtt ñu tëgg woote luubkat bi ñëw lu muy wax doo gis mu tari bàqara du tari naasi du tari fàllax du tari dara ay làkk ay jat lay wax yoo xam ne kenn xamul jat bi mu doon salaali Muhammad walaali Muhammad sa allahumma salli ala Muhammad sant ko salaali lay wax
xam nga day yàq salaali loolu sallallahu ala muhammadin xanaa wala salli ala muhammadin waaye salaali muhammadin wala ali muhammadin nangam ak nangam di wax ba mu kii tifle ko rek jaan di wàcc loolu du njibar xam-xam la bu ne ci nit. am na benn nettali bu ma ci doon nettali bu xoromu benn waay bu jàngoon mel ni man nekk dëkk ci dëkk bi ñu am xam-xamu jet ca waalo la woon waa ji jàngi ñëw lu mag ñi wax mu ne biddaa la lu mag ñi wax rek mu ne lii ngeen def biddaa la ne ci loolu ba am bis mag ñi ni kii daal bu nu jëmul ci moom xaaral benn bis ñu sukk di lekk am menn mag moo xam dafa am lu mu wax rek waa ji fot yax gi jamu ci put gi ah mag ñi toog te ñoom ñu mën a dindi fot du yàgg sax nga ñëw ñu wax dara def raay ko rek mu dej comme waa ji ne comme ñoom li nekk biddaa la waaye dem jël kaamil bi aaye bu mën a musal rek mu tari ko fat gi mel day gën a dëgër day gën a jam rek yax gi gën a jam xam nga booy wax yëf yi day gën a dugg rek mujj gi muy liyaar mënut a wax yuut yi fu ne mu fay sànni ba mu yàgg mu daw rek ñëw ci mag ñi ni leen nii ñu ni ko def ñun comme li ñuy def bi daal la kay te yow li nga nekk sunna la kay kon bàyyi nu rek mu ni gaa leen ci man damay dee de mel ni mag ba muy jet ci kaw la doon wax waa ji di ko dégg nga xam ne làkk yoom kenn xamul làkk la mu doon daal jël ndox tifli ci tifli bu mag da ko bëgg a sonal jox waa ji naan yax gi dem waaye keroog leen mujjee wetti yooyu xam-xam la yooyu du njibar de xam-xam fu ne la ne bu ñu jël xam-xam di ko lëkkaleeku njibar ndax xam-xam mën naa nekk fu nekk waaye boo demee ci wàllu ñaan am na luy nuru njibar te du njibar ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono yi nga xamante ni Fatima mu ngi dem kër Seydina Aliin ndigal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon da leen ni bu ngeen demee bu mu dugg ca néeg ba na toog ci buntu ba ma ñëw ba mu ñëwee mu jàpp loo ko mu jàpp mu ni suy leen ko ci ñeent koñu néeg bi ñu def ko ci biir ci ñeent koñ yi mu jël loxoom teg ko ca booba jàng suuratu Yaasin ne ko dugalal tànk ci biir néeg ni bismillah fi ne loolu jël ndox ñaan ci di suy ci néeg ñu bari noo jàpp njibar la te yonent bi ne seet buy sëy si bala muy dugg ci néeg bi nan def loola ndax dina tax mu am barke nuru nag njibar ci kaw waaye du njibar ñëw na Madina waa Madina danan bàcc seeni tàndarma benn bis yonent bi seet leen ñuy bàcc tàndarma yi mun leen bàyyi leen li ngeen def garab gu tooy kenn du ko bàcc ah yàlla war an moomu tàndarma yi meññun ni mu daan war a meññewul noonu yonent bi laaj leen ñun kat yaa Rasulullah danaan def at mi suñ bàccee tàndarma yi day tax tàndarma yi di meññi waaye yow bi ñu koy bàcc yaa na ko aaye woon mun leen déedéet xamuma ko woon noonu su ma xamoon ne noonu la kay kon du ma leen ko aaye gis nga lislaam bi mu ñëwee aada yi mu fekkoon mu baax da ko boole ci boppam nga am sa doom yi bàyyi tudde ko doom loolu lislaam rafetlu na ko nit faatu bàyyi soxna rakkam jël ko ngir wuuf njaboot gi lislaam aayewu ko xam nañ rafet na ak yu baree bari kon aada yi mu fekkoon te mu rafet lislaam da ko jël def ko ci boppam ndax lépp lu rafet rek lislaam a ko jago kon nag yi nga xam ne mooy ay xam-xam te du njibar laa doon wax nanu jël njibar rek def ko njibar la nga xam ne mooy xam-xam bu yàlla mayam ñu def ko xam-xam rek te jëriñoo ko te bañ ko jàpp njibar mooy comme yoo noonu leeral sant waaye yi nga xam ne dañ koy ñaane ci alxuraan muy jariñee lu am solo la soo demee ci benn téere bu am Sëriñ Tuubaa ko bind téere boobu Majmahun Nurayni bari na ci ay ñaan yu bari yu mu fa jot lii boo ko bindee takk ko dina faj lii soo ko ñaanee dina faj lii boo ko defee dina def lii boobu li ko waraloon nag booba dafa am ay mag ñoo xam bi mu ñëwee ci moom danoo yoroon ay wér di jinne Sëñ Tuubaa bëgg leen a tàq rek loola am na ci ñaan yoo am sax yoo xam ne boo ko jàngee guddi àjjuma da ngay gis yonant bi su ko defee mu la ne waa tëdd gis di nag tëdd gis yonant bi lu gën nga ko gis yonant bi mun la ñaan gi de boo ko jàngee da ngay gis yonant bi
ndax ni guddi gi boo jàng gis ka rek gis yonent bi yooyu moo doon raxas seen xol ban bàyyi yooyu yëpp sànni ko. nit ki bala nga ko naa bàyyi da nga naan jàppal ci lii moo tax boo demee ci téere boobu ñaan yu bari nga ca loolu téere boobu nag am na ci ñaan yu bari yoo xam ne suñu ba andi na ko ci téereenti lii boo ko takkee dina faj lii boo ko takkee dina faj lii alxuraan day faj. alxuraan xarafu raa la ci yàlla jëkk a bind wax na ni ñaar téeméeri at mu bind ko ci lawhul mahfuus malaaka di ko xool xamuñu lu mu doon suñu borom jël raaga tëgg ci rahmati sabaqat ghadabi sama yërmande moo jiitu sama mer loo tax ku mooy yàlla boo tuubee yàlla jéggal la waaye bu jëkkoon a bind mer mi kon ku mooy yàlla weneen dem sawara waaye yërmande ji moo jiitu moo tax raagoogu moom la suñu borom jël tëgg ci rabbul malaayikati tëgg ci rahmaan tëgg ci rahim tëgg ci razaq tëgg ci rauf tëgg ci raqib tëgg ci rafiu tëgg ci rafiu darajaat muy juróom-ñetti tur secret boobu moom la roof ci juróom-ñetti malaaka yenn kënu aras suñu borom ñu bind alxuraan ba mu jeex mu ne malaaka yi raxas leen ko ñu raxas mu ne sott wistin ko ci garab yi ñu sott ko ci garab yi loolu moo tax garab boo gis taxaw ne baat nu ay alxuraan moo tax ni ay alxuraan yi mën a faje noonu la garab yi mën a faje moo tax man la bu ñu jël lii faj muy xam-xam ñu bëgg koo jàpp njibar na yem ci njibar rek dinaa ko leer ba mu leer moo tax leeral naa ko sànq ci ku jàng mat yéen yi lugg yëpp ay baat la yoo xam doo ko ci alxuraan te day faj kooku xam-xam la ku fot mën ngaa am ay baat yooyu jàng ci alxuraan mu faj waaye mën ngaa jàngit ay làkk ay jet mu faj am na ñoo xam ni dañuy jet gisik ba mu topp leen te baat yéen yi wax doo gi ci alxuraan du benn baatu bàqara ba naa si loolu xam-xam la bu yàlla def mbaa nga gis kay de nga koy jet di ko jet ba dangar ji wàcc mën nga koo jet ba war ci kawam di ko dañal muy dox loolu xam-xam la loolu xam-xam la ak yemel ni ñoom moo tax yonent bi ne xaddu saahiri darbu bi sayfi li nu mën a leeral jibar daal mooy rey rek ab jibar moom nan ko rey loolu yonent bi saa sam wax jël jaasi woo julli yépp ñu taxaw ñu caw ko jaasi ji mu faatu mu jeex suñ ci reyoon benn jibar léegi jibar yi jeex Sénégal ndax Sénégal moom dee rek la ragal xam naa benn waaye nga tax ne ak kii moo soxoruma de lislaam yonent bee wax rek ma jotal ndax lépp lu yàq sa diine loola nga teqlu ko moom moo gën ci yow dañuy juwalee jibar ak mojisa mooy karaama nitu yàlla mën na ko may mu def lu yéema fa saasa waaye loolu kenn du ko jàppal njibar kooku ab tomb la am ci yàlla mu def loola mën naa ci nett yu baree bari am na ci boo xam ni Baay Ibra Kan moom ko nettali mu ngi dëkk mu nuy wax kër fin lay kan ca boori tawa faal dafa bokkoon ci ñi fiñ fàllu yoroon waaye làqu na at jële weesu ci seex yi la bokkoon mais dafa am benn bi sëriñ fàllu woo ko mu ñëw mu dind ab jaarub xàq ka jox ni ko dencal ma ko bàyyi ba ne ma denc jaaro bi ñu dem ba am ñetti fan mais fi mu toog benn waay ñëw daal di yuuxu ci kanam sëñ Fallou ni ko Mbàkke yaamatee faatu sëñ Fallou ni ko ci lan gis nga ni mu nëbb karaama mu ni ko dama mool laa woon dama nappi woon sama gaal suux ma lap ba jàq sama xel dem ci yow moo woo la nga xett li ma mais fi waa ji toog Baay Ibra Kan nee na sëñ Fall ni ko dama indi ma jaara ba ma la dénkoon Baay Ibra Kan nee na ma dem jëli jaara ba jox ko sëñ Fall wan waa jaar bi nga ne xam nga jaara mun ko jaara bi laa takkoon bi may suux loolu karaama la am na benn soxna bu dëkkoon fii ci Mbuur borom këram genn màggal Tuubaa dafa jib si soxna nag soxna asganda ndal
te soxna su gaan boo ko xamul soo ñëwee aynu moo aynu ñoo dendee. soxna su gaan doomi Sëñ Tuubaa la moom mu ngi ganee jamono gànnaar bi Sëñ Tuubaa demee gànnaar fa la ganee jamono. soxna si magal gi jif si mu ñëw tàgg borom këram ni ko damaa bëgg a màggale mu ni ko bàyyiwuma la mu ni ko man dinaa màggale. ñu waxante ci ñoom ñaar waa ji ni ko dama la wax dara soo màggalee boo ñëwee ma fase la. ndaw si dem ba mu ñëwee màggal dal ko soxna su gaawaan ne fa ba màggal gi jeex mu ñëw ni soxna si man kat damaa bëggoon nga yéewi ma. soxna si ni ko ci lan yow kat boo màggal danga fi daan yàgg lu tax nga bëgg a dem mu ni ko sama borom kër bi may ñëw damaa gàntaloon ni duma màggal si ma wax a wax ba mu bàyyi ma ma wax moom mun ma duma la bàyyi ma daaranteeg moom bopp mun ma bis boo màggalee boo ñëwee dinaa la fase moo tax ma bëgg a gaaw dellu su ma demee toog moom jéggalu ko sama si ni ko waaw man dama laa yiwéegul fekk na am na lu tax mu def ko am na lu mu seen ci kanam ndax nituk baatin da ngay toog déglu ndigal. soxna si toog lu mat weer ci kër gi ginnaaw màggal nga xam ne gàmmu noonu ba noppi benn bi soxna si woo ko ni ko jox ko xaalis ni ko demal marché Ocass soo demee nga jënd ma fa jënd bu baax. ndaw si dem marché jënd aw coof bi mu andee jën wi soxna si ni ko defar ko te yaa may toggal añ. soxna si xar biiru jën bi fekk ci benn montre or mu raxas ko ba mu set ñëw andil ko soxna si ni ko montre or bi ko ci biiru jën bi laa ko fekk mun ko jëlal fa yaa ko moom waaye xamul li tax mu wax loolu. ndaw si jël faf denc ginnaaw ñu tegaat ci ay fan soxna si ni ko mën ngaa ñëw yéewu ko ñibbi mu ñaanal ko mu ñëw bi mu ñëwee waa ji ni ko man daal ne fi wax ak yow sax ay weex ñuul du ma ci fekk léegi dama woo say waajur nga ñëw moom ma fase la. ndaw si dem woo ay ay waajur ñu ñëw waa ji ni leen kii kat da doon màggal yi ma aaye ko mu daaranteeg man bopp man ka bis boo demee boo ñëwee naa la fase man nag wax ju gàtt lay wax am na benn montre or bu ma ko jëndaloon mu ngi ci moom montre or boobu na ma ko jox rek léegi muy am passé mu dem. ndaw si daay dem fa mu dencoon montre boobu wër gisul montre bi mu wër xool fu mu dencoon montre bi gisul montre bi ba mu yàgg xelam dem ci montre bi ka soxna su gaan joxoon tam jëloon ci ca biiru jën wa mu ne comme yow man am naa montre or boo xam ne maa ngi ko jëloon Tuubaa te mook bee benn la naa ñëw jox ko rek ñëw jox waa ji montre waa ji xool montre bi ni ko yow montre bi foo ko jël ndaw si ni ko yow loo ci laaj yow kay comme léegi montre or nga doon laaj jox naa la ko léegi kay yow lay xaar mun ko déet montre or bi foo ko jëlee mu ni ko loo ciy laaj mun ko ndaw si ni ko montre or bii man naa ko moom soxna su gaan moom laa jëndale woon aw jën ca marché Ocass ñëw xar biirub jën ba fekk ci montre or bii di ma jox ko mun ma jëlal yaa ko moom ma jël montre bi waa ji ni ko montre bii mooy sa montre ba gis nga bi nga ñibbi bi nga demee Touba damaa dem ca fa montre or fa nga ko dencoon ma jël ko tëmbal sama gaal dem ba ci biir géej gi ma sànni ko fa ni boo ñëwee tey montre or bi laay laaj pour bëgg laa natt mooy montre or bii kon nan de ma jëbbal ji man loolu jotoo la ko njibar dara kon yooyu nag laa lay wax nan nga xam ne bu baax a baax mën naa ci nett yu baree bari waaye njibar daal mooy gëmloo nit ki sa bopp foog nga koy jëkk a xamee doo gis benn jibar boo ñëw ci moom mu la naa diw ku man la diw borom xam-xam la doo ko gis yow kay comme ñëw nga ci man na sa xel dal moom rek la yor waaye saa yàlla am na borom xam mag bu nekk fii te nga faa dem doo gis mu wax la ko moom kay lu mu kii daan tooga rek yow kay comme ñëw nga ci man yow léegi bal bi tàkk yow yàlla mi la woo mat ba indi ci mun tey nga sant yow kenn wax fekk na lam lay wax loolu dara xamu ko ci ab jibar da lay gëm loo boppam kooku nga koy jëkk xamee te neex naa xamit ci genn wet moo tax nitu yàlla yi amuñu moroom am na genn góor gu naax Baye Modou Mbuub borom xam mag la woon mu ngi dëkkoon dëkk bii ñuy wax Kër Mbir Ndaw ci boori Jandeer dafa am benn soxna bu mu sa ñëw ci moom ni ko man damaa bëgg nga ñaanal ma déggoog sama borom kër
ndax sama borom kër daal wax dëgg yàlla jamono yi moom lu ma wax mu xëpp suuf dafa dëngoog man lool man daal lay bañ ma wax léegi ma bëgg na nga ñaanal ma sëñ bi ndax ma déggoog jubóog moom sëñ Modou Mbuub daal di ni nga xaar ma ndaw si toog mu dugg ci néegam wut benn butéel bu weex tàll raxas ko ba mu set daa di koy duy ndox ba mu fees ub butéel ba ñëw ci ndaw si ni ko butéel bi ma la jox saafara si ma la jox te ndoxum kese la kat mun ko saafara si ma la jox ganaar lay àndal danga koy denc soo demee saa yoo nekk soo ko mënee nga rey ganaar togg ko waaye na nga sàkk saafara si def ko ci ñulub bi moom ganaar rek lay àndal ndaw si nag yàlla may ko mu nekk fekk dafa yoon ganaar bi baree bare mu dem ci bis bi daal di rey ganaar sàkk ci saafara si booleeg ñulub bi toggal waa ji lekk tàmbalee waxtaan ak moom ganaar ko ku mu la ko taajee nga lekk ko di nga wax ak kooka dégg nga reer la ka togg ndaw waa ji tàmbalee waxtaan guddi gépp ñuy waxtaan ñu xëy ndaw si dem reer ginaar fas yéene togg añ daal di boo sàkk saafara ñu dugaat añ bi sotti waxtaan bu gën a neex keroog koy waaj daa taal sa attaaya ñu fanaan bët set sa guddi sa ngoon nga mu reyaat nga xam ne noonu la ko tegalee rek waaye mujj gi jàmm ji moom ni bàyyee ci kër gi rek léegi nag ndaw si daal di jàppaat nag aw yoon dem nag sëñ Modou Mbuub di ko santi bi mu ñëwee ci moom ni ko sëñ bi man day damaa ñëw di la sant si ndax lépp lu ma naqari woon sama waaji rek neex na ma léegi day daal juboon na ak moom lu ma wax loolu lay wax nangam sëñ Modou Mbuub ni kat saafara si nag bu mu mat su demee bay jeex nañ ci dolli ndox te ganaar rek kon nitu yàlla yi ñoom bokkuñu ci waaye jubóo ko moom foofu la waxee rek ñu jubóo rek bu dee nitu yàlla yi ñoom dañ lay jëriñ waaye duñ la def loolu lay lor ñoom duñ tàqale kenn dañuy boole rek moo tax man la ak seytaane ak wilaaya dañuy xaw a lëkkaloo ñaare te duñ bokk fi ne kooku bu doon ci ak seytaane demoon ci waaja ak seetkat da ko naa dañ laa dëdd léegi moom dañ laa def ni lu ne la koy wax ba noppi nag laaj xaalis bari ngir ñaanal ko gis nga kee saaf ndox rek la dem xam ne bu ko defee léegi mu jubóog moom nit ñi baax ni noonu lañ mel am na seet day tàqale ay nit moo tax liggéey di am moo tax nit ñu koy liggéey bi jàpp ko ku xool yonent yàlla Musaa gaayam ya xam ngeen ni njabar lu am doole la ba gaa yi sànnee ya muy ñeent fukki jaan taw yat rek lañ jëloon xërëm ko rek muy jaan waaye nag lu mu amam doole yàllaa ko ëpp doole Musaa sànni aw yatam muy jaan mu wan jaan yëpp Musaa téye jaan ji yat yi benn waddul gaa yi sujjóot fa saa seen lii du njabar ndax bu doon njabar jaan yi yat yi dañuy wadaat ci suuf gis nga kon ak njabar dafa am doole moo tax toujours dañuy jël yenn saa yi lu xaw a niroo ko maanaam may ak suñu borom bëgg koo def ak njabar moo tax man la yenn saa yi nga gis lu nu cocc taxaw lu nu wilaaya fekk dëgg wilaaya wala loo xam ne ak njabar koy def fekk ak wilaaya la moo tax dafa naqaree xàmmee lool ñoom ñaar ndax xam-xam fu ne lay dikkee yooyu nag maa ngi ci doon nettali biig rek suñ xaadim seen yi ñoo àndoon dem biig kon suñu borom dañu laa ikraha fi diini xat tabayyana rushdu min al-ghayyi faman yakfur bi taaguuti wa yuminu billahi faqad istamsaka bil urwati l-wusqa la nfisaama laha wallahu samiun alim foofu la mbir yi nekkee gis nga saa yoo weddeeg kéefër ndax njibar kéefër la soo ko weddee rek sa dara du moom rek jàpp nga fu dëgër muy urwatul wusqa moo tax ñu koy firee sunna
ndax buum la goo xam ne dagg mukk te moo jëm ba ci yàlla. waaye sa diine saa yoo ko bëggee rax ak njibar rek su boobaa sa sunna day manqué saa yoo ko bëggee rax ak loolu rek sa sunna day manqué te sunna ay leer ngi ci ay leer ci jógee leer yooyu nag ñoo lay womal ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tax ngay taxaw ak moom waaye saa yoo doogee sunna rek ay lënd dama lay womat yóbbale ci iblis moo tax ñu ne yonent bi nit dafa taxaw def ni ñaar loxoom tàllal ñaar loxoom yonent bi taxaw fa rek ndijoor téye ci loxoom ndijooram iblis faraka càmmoñ téye ci loxoom càmmoñam àjjana faraka kaw féete ka kaw nee na xel topp ci suufu àjjana dox digganteem ak yonent bi nee na bànne sawara féete ko suuf nee na bànneex dox digganteem ak sawara nee na iblis da lay xëcc yonent bi da lay xëcc jëmale di joor bu la xëccee ba nga ñëw mu yéegal la nga dem iblis di la xëcc boo ñëwee mu wàcc la nga dem bu la yonent bi yéegee àjjana nga jëm bu la iblis wàccee sawara nga jëm nee na iblis ak yonent bi dañuy xëccoo nit ki nag nee na bu yonent bi xëccee iblis xëcc yonent bi xëcc iblis xëcc bu yonent bi xëccee iblis xëcc yonent bi ne yalax bàyyi la iblis wàccee yóbbu la mu ne nag bu yonent bi xëccee iblis xëcc la lay mën a dimbale ba nga fekkee yonent bi mooy xel mi lay fekk si ni laa kii mooy waaji de waaye kee du waaji de gis nga kee bu la xëccee suuf la la jëmee te sawar nga jëm waaye kii bu la xëccee nga ñëw day yéeg àjjana nga jëm su ko defee nag nga jëfandikoo loolu nag topp ko di may doole yonent bi may doole yonent bi mooy lépp lu ceytaanam nekk nga sori subaa de iblis de yolom day yolom ngay muy yonent bi xëcc muy yolomal ndax léegi ak lépp lu ceytaane sori nga ko ba yonent bi xëcc la ba nga ñëw ci mu yégale nga dem àjjana waaye lépp loo taxu ceytaane mooy tax iblis am doole su xëccee yonent bi xëcc ceytaane gi jàpp la bànneex ñëw moom laa na wax ne mooy ni ñuy raxee lislaam kese ngay yor waaye boo ko raxee rek su boobaa iblis day am ci yow doole moo tax kon saa yoo fekkee set nag ci seytaane su boobaa nag léegi yaa ngi téye ci buum gu dëgër gi te muy sunna buum googu nag muy sunna dafa am ay leer yoo cay bawoo nag moo lay won ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi nga taxaw ak moom waaye boo ko deful ay la ngay def ay lëndëm moo ci jóge lëndëm yooyu nag moo lay won ma jëmale ci iblis nga taxaw ak iblis kon lan fi saamallah wala samin alim moo ñu waat mu leeralaat ko nag allahu waliyul muminina wa waliyul lasina amanu yuxrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur yàlla xam-xam bale ma la waxoon muy al ulumu an-nuraniya soo ci nekkee allahu waliyul lasina amanu yuxrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur saa yoo ci nekkee rek lépp lu lëndëm yàlla day ànd ak yow ba noppi jëlee la ci lëndëm nga koy sori mu jëmale ci leer ga rek ngay ànd ak moom di dem ba taw ëllëg yomal xiyaam ndax tey am néeg ñaari sofaan yoo gis mënta ànd ñaari sofaan yoo gis mënta ànd mënoo toog boole ko taxaw déedéet da ngay toog rek bàyyi taxaw wala nga taxaw bàyyi toog moo tax bu la nee jógal taxaw aaye na la nga toog ndax du jar ñaa bul toog jógal taxaw kon day gudd ndigal li moo indi tere ga su la nee jógal taxaw aaye na la nga toog ndax xam na ne boo toogee doo mën a taxaw kon faaw da ngay bàyyi toog doo taxaw moo tax ñaari sofaan mënta ànd néeg bi bu leen demee soo taayee lamp bi rek leer gi ñëw lëndëm nga dem waaye boo fayee lamp bi leer nga dem lëndëm nga nekk fa waaye mënoo booyee lëndëm ak leer mënut a nekk moo tax yàlla boo nekkee ci xam-xam bu leer bi day ànd ak yow rek ngay gën a sori lëndëm di gën a jëm ci leer rek waaye wallazina kafaru awliyaahum yuxrijunahum min an-nuuri ila adh-dhulumaat ulaa'ika ashaabu naari hum fiihaa xaalidun gis nga ñi nga xam nag ñoom lëndëm ci la nekk mooy jabar yeeg seytaane yeeg yi ma doon wax sànq ñooñu moom dañuy am ay kilifa yu mat kilifa ndax seytaane si iblis ku mat kilifa la goo xam ni bis bu la xësee ba yilif day jël sa lépp téye te ngir jotal ci yow yombut wax naa la sànq mais wax yonent bi xëcc muy xëcc yonent bi moom bu xëccee nga mu xëcc mu jàppale woo ko mu bàyyi la ndax mu doo ko yàqal li muy def kenn nag moom day yar mooy topp rek ba ko muy am li mu bëgg ci yow moo tax ñoom nag dañ lay jële ci leer jëmale ci lëndëm xam nga ki nekk ab jullit mu ngi ci leer waaye bu ci booleeg seytaane léegi nag leer ga mënatu fa ne ndax nee na ñaari sofaan mënut a ànd da ngay mën a gëm yonent bi sax ci li mu nekk ca leer ga mënoo ko nga bëgg nga jël leneen boole ko moom léegi nag leer ga taxu fële di la xaar nga nekk ci lëndëm ko waaye ñaari sofaan mënut a ànd kon
moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne xultu laqad garra aynu naasa wastaxaloo bi maa yajurul ba'sa wastaxaloo bi ilmi maa laa yanfa'u fil qabri wal xasri wa maa laa yadfa'u anhum azaaba rabbihim yawmal jawaa wan hakamu fil xafalaati wal hawa. bii moom koo xool xam ne njibar ngi ci biir. sëriñ bi nee na iblis war na nit ñi ba bi waxtu wu nekk ñu ngi soxla woo loo xam ne da leen ñor di jëmaleen ci njàq ci tiit ci am tiit ëllëg yomal xiyaam rek ndax nee na nit ñi ñu ngi aajowoo waxtu wu nekk ñu ngi soxla woo xam-xam boobu njëriñ xam-xam boo xam du la jëriñ ci bàmmeel du la jëriñ ci bu ndekki ëllëg xam-xam boo xam du la fegal mbugalum yomal xiyaam ëllëg ci tiit ma ba tax na nit ñi ñu ngi nuur ci ay sàggante ak topp seen bànneex rek loolu boo ko xoolee day leer. da ngay gis koo xam ni fii lay jógee dem seeti jibar rombu daara ji fii kuy jàngale wala borom xam-xam demoon laaj ka masala moo gënoon ci moom mooy dem du seetlu ji kon foo leen fekk ñu ngi nuur rek ci ay sàgganteeg ak topp seen bànneex nit ku toog nii dara du ma ump mënta nekk yent bi sax sallallahu alayhi wasallam lu ko yàlla xamul mënu koo xam kon nit bu nekk ca faaw mu kump waaye faaw nga xam sa kanam xam ni ngay dundee xam lu war a ñëw ci kanam loolu sax dañ kumpa koo képp mën na laa jàpp ba sa fan gàtt. xam nga xam lu dikkagul ñi ko yàlla may sax nattu la ci ñoom borom wilaay yi nga xam ne am na wilaay yi nga xam ne dinañ xam lu dikkagul sax ñoom nattu la ci ñoom ndax dañuy xam luy ñëw te duñ ko mën a faj mu nekk njàqare ci ñoom te duñ ci man dara. dinaa jox benn xisa bu leer dafa am benn waliyu am dafa am benn ku mu sa ñëw ci mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma nekk waliyu mu ne ko wilaay am nattu la tey ngaa nekk ci li nga nekk di jaamu yàlla rek mu ne ci kumpa ba ko rek yow mën xiyaam soo demee nga fekk sa borom lam la defal mu defal la ko mun ko daal ak wilaaya la bëgg mu ñaanal ko jël baaraam ñaan ci tiflin di def ci nopp bi ni ko loo dégg mun ko fii maa ngi dégg ba Gàmbi li may dégg maa ngi koy gis mu defaat baaraam bi mun ko maa ngi jàkkaaroog France te li may dégg lépp maa ngi jàkkaaroog moom mu defaat baaraam bi mun ko àdduna yëpp maa ngi jàkkaaroog moom mun ko dama nag di nga xam ak wilaaya ni mu mel ni mu nekkam nattu waa ji ne fi ba mujj gi mu nekk ba dem ba nekk mag ba mujj gi dëkk bi sax moo ko mujj yilif waaye wala lii la nag am benn bis ñu war a gasi teen bi wàtt teen bi suba gasaat teen bi ndax dafa manqué woon ndox te suba googa ab taam la waa ji war a yoor ci teen bi moo war a wàtt teen bi fi mu toog menn muus mi ne ci këram ndax ñoom dañuy dégg waxi lépp menn muus mi ne ci këram am benn moroom muusam moo xam ne ñoom ñaar ay doomi ndey lan ñoo bokk ndey muus mi jaar fa ne di ko seet ñuy waxtaan mu koy dégg mun ko man ko dama fay jaaroon rek waaye daa am fu may dem damaa xam ni fii nga nekk man ni naa fi jaar nuyu si la waaye damay dem mun ko yow yàlla la andi mu ni ko mu ni ko waaw mu ni ko suba deret dafa war a tuuru fii ci kër gi te bëgg naa nga lekk ci yàpp naan ci deret ji mu ne loolu da xéewal la ndax man loolu rek laay wër mun nga sama kii ma moom ne borom kër gi suba doona war a gas teen bi te doom ji moom lañuy yor ci teen bi suñu wàttee teen ba noppi suñ koy génnee ci teen bu demee ba ci diggu teen bi buum gi day dagg mu daanawaat ci biir teen bi day faatu te boobaa dana rey nagam fii toogal nga lekk ci yàpp naan ci deret ji wala lii noonu toq ci not ba mu ne ba suba jot mu ni doom ji bul génn sax kër gi daal di woo jarbaat ba ñëw ñu gas teen bi lépp sotti ñibbisee jàmm mu toogaat déggaat ñaari gaay yi waxaat mus mi ko saa yow la ma waxoon mu ni kaa li ma la wax daal si dañ bàyyi bu subaa dana yeewi nag wi dem di fori ci àll bi dana dajeeg beneen nag dina mbëkkanteeg nag woowu dana ko jam su ko jamee jam-jam ba dana metti lool su ñëwee dana ko rey toogal di nga lekk ci yàpp naan ci deret ji wala yu dégg loolu ni baax na ñu xëy suba mu dugg ci néeg bi nag wi di jaan ci wanag wa dem ci waneen wanag tëj buntu yépp sot fam ñax ni bi nag wi génn leen nag du ko fekk ba koy mbëkk ñu yenn ngoon jot ñu reer ba noppi léegi nag muus mi ko sawaay bàyyi ma dem sa waa ji daa am xam-xam
mun ko li ma wax dañ doom ji moo waroon a faatu démb mu aar ko mu war a bàyyi nag wi tey mu dem nag wi ñu jam ko ñu rey ko mu aar ko moom ci boppam dégg ci moom la jëm loolu mi toq ci nopp ba léegi aar na ko gis nga moo tax mën ngaa nit mën naa feebar nga ñaanal ko mu wér te yow nga feebar doo mën a ñaanal sa bopp xam nga li ma leen wax baax a baax nit mën naa feebar nga ñaanal ko léegi mu wér yow nga feebar même feebar boobu mën nga ko feebar doo mën a ñaan doo mën a ñaan sa bopp wér moo tax mën ngaa aaral nit ki dara te doo ko mën a aaral sa bopp ab seetu bis bu ne nga nit gis ci boppam te seetu du gis boppam léegi nag mu jaaxle nag mu ni xaar mu dem ca ka coxoon wilaaya ka mu ñëw ci moom nettali ko lépp mu ne ko nag lee tax man laa ak wilaaya neexut ndax da ngay gis lu ñëwagul ci kanam yàlla wan na ko nga gis lépp la cay gën nag mooy nga maandu ci rek bàyyi ko suñu borom ba lu yàlla dogal baax na am na loo xam da kenn ba noppi doo ci man dara mu nekk natt ci yow mooy lu mel nii nag fi ne deegoogu déegi da nga koo fang te mënut a ñàkk xale bi mu waroon a dem nga fang ko mu war a dem ci nag wi bu fekkoon ne xamoon nga dara wala bu fekkoon ne yow xamoo woon loola da ngay bàyyi rek nag wi faatu mu jeex xale bi mucc nga mucc waaye fang nga ci nag wi léegi di nga faatu nag wi faatu ndax léegi faaw mu am waa ji ñëw tàmbalee takkay bagaasam tàmbalee dénkaane ci ëllëg sa mu faatu ñu rey nag wa muus mi lekk ba gémmiñ gi xongu coy mu ni faaye ila liqa ila maratil uxra maa ngi dem teg yoon dem ak wilaaya dafay jox misaal moo tax nit ki warut dañ kumpa ni faaw ma xam lu ñëwagul lii laa wala nangam di det loolu kenn du ko def nit de na nga ko dogal bàyyi ak su borom la yàlla wax nga def ko rek nga def ko moo tax wàllu des na ko liggéey wala mënees na ko liggéey ab yonantu boo ko liggéeyee liggéey bi day ci yow yonantu bu naree boo waree dund téeméeri at dina dund téeméeri at du faatu ci diggante bi wala lii mënoon naa dund téeméeri at ñu liggéey ko mu faatu ci diggante bi ndax seen ak aar du nekkul waajib jaayis la moo tax xam lu dikkagul daanaka jërul soxla nee ci li nga war a ne rek su ne lii boo ko ñaanee mucc nga ñaan ko bàyyi ak sa borom su ne lii boo ko defee mucc def ko bàyyi ak sa borom waaye faaw ma xam nag lii wala laa leen saa yi gaa yi dama ko faral di laaj murid yu xër yi xet da sàngam lan mooy mbóotam mu waaye bu lan mooy mbóotum mu waaye wala jës bu lan mooy mbóotum jës bu képp ku la ni lii mooy mbóotum mu waaye bu daa dëgëru fit rek waaye mbóotum jës ba mu waaye bu ku du Sëñ Tuubaa ak du yonent bi nga ko doon liggéeyal ak du yàlla xamu ko yow koy jàng rek soo jàngee li ciy njëriñ di nga ko am waaye faaw ma xam mbóot mi am na ñoo xam sa alxuraan bu ñu koy jàng dañuy jéem a xam aaya bi lu muy faj ak aaya bi lu muy def nangam nga xam ne léegi ñoom ay baatin la ñuy wut te alxuraan la ko taxoon a jóg mooy jàng jëfe ko rek mu jeex la ci des nag bu la ko yàlla yenkewele yàllaa xam kooku mbirum suñu borom la am na ñoo xam xamul ak liif te doon fees de lekk xam-xam moo tax sëriñ bi nii nit ñi fa leen fekk ñu ngi nuur ci sàggant rek itte woo xam-xam moom du leen am benn njëriñ kooku njibar la moo tax mu ni fa laysa kullu ilmi naf'an fastiwa ndax walaysa kullu ulama fi istiwa du xam-xam yépp am njëriñ ndax borom xam-xam yépp yemunu xam-xam bi lay jàngal mu dëgg njibar xam-xam boobu amul njëriñ ndax kala kay jàngal ab jibar la bis bu ne ngay koo xam ne day sonn ci njibar te fi ne tusbaar ji sax bu jotee ngir mu julli ko sax problème lay doon ci moom te bis bu ne mu ngi xaatim ak lu ne mu dugg ci te lépp ak njibar dong ko teg te fi nii pour mu julli tusbaar julli gi tax ñuy soxla sax du ko def ni muy sonn ca loolu du ko sonn ci jaamu yàlla wala njibar goom da lay jëmee ci dugg xalwa joo xam ni nit ay am soxla nga duggal xalwa ngir aajoom faju jaamu yàlla yow xaalis bari nga duggal xalwa ndax waa ji la ne fay million boo génnee wala ñaari million moo tax ñu mel noonu fa leen fekk dañuy wéré di ndax li ñuy toog di wér day bari xam nga loolu yoroon turu yàlla laa ilaaha illallaah da koy wérd guddi gi ba sonn tëdd ne la moo ko bon tuyaaba ndax di nga am tuyaaba ju rëy rëy ndax su neen boo nee laa ilaaha illallaah benn yoon fukki xaraf ak ñaar la ndax boo demee ci baat yi arab laa ilaha illallah muhammadu rasulullah benn bu ne fukki xaraf ak ñaar la wax ju gudde noonu ci baat yooyu da nga koy fekk du am ab tomb beneen wax bu gudde noonu da nga ci fekk tomb vérifié alxuraan ba mu jeex takk benn baat yu gudde noonu laa wax tegaloo lu gudde noonu soo ko wér yëri ci alxuraan da nga gis tomb ya baat yooyu rek nga gis mu gudde noonu te mul tomb li taxoon nag loolu suñu borom moo mel noonu ndax nee bëgguma ko soppi soo mee tomb léegi nga soppi ko ay jamono dafa nga ko doon jàng Fatiha ba fi ihdina
iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin mu soppi tomb ya mu ni ka ataaka bi abdin gis nga iyyaaka mu def ka taa tombe na'budu nun nga mu def ka baa soppi masque ya mu ni ataaka bi abdin wa iyyaaka nasta'iin mu ni wa ataaka bi sab'in ñu xam nag lii buñ ko bàyyee léegi dem nañ ci kanam lu neex waaye jàngal xaar ñu bindaat ko defaat ko teg ko ba mu tegu ci yoon foo yàq ñu xam ko yàlla na loolu la bañoon moo tax mu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah amul tomb ndax ba mun tomb léegi gaa yi jàng ko nu leen soob fukki xaraf ak ñaar la laa ilaaha illallaah xaraf fu ci nekk junniy bàkkaar lay màbb boo nee laa ilaaha illallaah benn yoon mu màbbal fukki junniy bàkkaar ak ñaar nga ni laa ilaaha illallaah mu màbbaat fukki junniy bàkkaar ak ñaar xanaa bu yàggee bàkkaar yi set su boobaa nag saa yoo ko waxee ñu yëkkati la fukki junni rek xanaa loolu moo gën yor tur woo xam da ngay dugal nit ki xalwa ngir million. am na ci jamono koo xam ni daan def su xëyee suba bu jullee suba day jël wenn doj bu sew daan ni laa ilaaha illallaah dénk naa la sama bopp tifli ci doj wa daal di suul bu tos baa jotee mu def noona tàkkusaan noona timis noona génn noonu la ko toppee bi mu faatoo nee neen doj yooyu mu doon suul doon dénk boppam laa ilaaha illallaah ci doj yooyu ñoo ko ramu ca bàmmeel la kon laa ilaaha illallaah amul lu mu mënut dafa naa defe di ko wér di yor ko ngir yàlla di ko jàng di ko sikkat ngir sa borom defe naa moo gën wut tur yoo xam ne xaalis la lay may rek nga nekkat di ba dugal leen ay xalwaat di leen ñaana say tànk de néew yi ngay wéré dëgg lu ne nga ci dugg te doo ci am yàlla xaalis la nga ci amee kon laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah mu gënoon gaaw ay subhaanallaa ak yeneen moo tax man la sëriñ bi nii du xam-xam yépp am njariñ ndax boroom xam-xam yépp yemul mu ni fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba am na ci xam-xam yi yoo xam day woo ab xol loolu njibar ci la ndax boo xasee ba nekk jibar léegi yow da ngay jàpp ne yaay waaj xaatim yi ñaan yi ngay ñaan gaa yi seen aajay faju nit di ñëw nga wax soxlaam xamoon naa ne nangam dina ñëw ci yow loo waxati yow koy saa yu doomoroom gaa yi su ko defee yooyu ay sa xol day wow de nooy gën a sax ci njibar gi rek noonu ngay gën a soree sunna sa xol di gën a wow rek yemu ca mais day tax a rëy wax naa la sànq doo gis benn jibar bu nit ñëw ci moom mun naa tële naa ci di demal ci diw xam naa mu mucc ëpp xam-xam dama koy bala ma tàq lu ko yow li nga bëgg di nga ko am moom rek la lay wax donte mënuñ ca dara it du la nawul xam-xamu kenn kon wayu jubul kibra waaw koo xam ne nag ab xolam wow na ba nopp mu rëy kooku wayun si rabba mu fàtte yàlla doo gis mukk mu tegtal la yàlla ci boppam rek lay tegtal ba diw fa amee nangam maa ko faj ba nangam xewee maa ko fa neewoon naa la sama xalima du joow ngelaw neewoon naa nangam lam lay wax lépp day yëkkati boppam rek ku mel noonu nag da fàtt na yàlla làqatoo gi ni làqatoo yëpp naan bu neexee yàlla nangam yooyu yëpp dañ koy làqatoo rek waaye du dëgg ci ñoom bu doon dëgg ci ñoom ñu bàyyi leen yàlla aaye moo tax su ma dégg fii ñu naan diw danaan soob yàlla mu am soobul yàlla mu am ñu wax ma ko man leen ba mu soob yàlla moo tax mu mën koo wax bu nee soob yàlla moom soobul yàlla moom soob gi mu soob yàlla moo tax mu wax loola ba loola am waaye bu soobul yàlla ku ne xam nañ du am ndax fii nii bu neexoon yàlla mu faat ko waxtu yu gàtt kon du wax soob yàlla moom soobul yàlla mu am kon soob ga mu soob yàlla moo tax mu wax loola waaye yàllaa koy jeey rek ngir mu gën a sax ci la mu nekk ngir dumay gën a metti suñu blaat dañu woon ab jël ba gën a kaye moo gën a metti waa ji yéeg na tuuti ngeen ko wàccal mun la damay yéeg ngeen ko tey nga wàcc mu yéeg ngeen ko wàccal mu ni damay yéeg nga bàyyi ko ba ci njobaxtalu garab ga bis bu fa jógee xaawi ko bu daana suuf ba muy yéegee tuuti bu wàccoon moo doon gën a gaaw waaye jël ba la gën a kaye moo la gën a metti yàlla noonu lay jeeyaatee da lay jeey ci yu bari nga jàpp ni yaay xut bu samaan bi fekk na amoo benn tomb ci yàlla ak seytaan lu ne la man moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni wa hakaza fil ulumi qawmu jasaawuhum raddan walawmu am na ci nit ñi ñoom yomal xiyaam seenu pay alkandat képp la doon ak yeddalu suñu borom ndax da nga gis nekk ci àdduna di wanay njombe lu ne ñu koy tudd fekk na amul benn cër ci yàlla ak seytaan rek la yor soo léegi nag yàlla yedd ko ci kaw jaam yépp te Sëriñ Tuubaa ne am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ni saw ñam yeddal ëllëg seen tuyaaba jépp seenu pay yeddal ak suñu borom ak alkandeem képp la waaye ak seytaan man moo tax Sëriñ Tuubaa nee na am na ci nit ñi borom xam-xam yi ñoo xam ne yomal xiyaam seenu pay alkande suñu borom képp la ak yeddeelam
moo tax Seydul Hilaal nee na al ilmu maa aksaba xasyatal alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim. xam-xam mën koy wax ragal yàlla rek la mën a jural waaye bu fekkee am nga xam te xam-xam boobu nekkul xam-xam ragal yàlla nee na yow ku réer nga xamoo dara faaw ñu yedd la yawmal xiyaam. defi njombe amul njëriñ tegu ci yoon rek la Seydou Fall waxoon waa ji rek ba muy waare mu ne ko diw da ngay waare mu ne ko waaw mu ne ko waare de baax na waaye melokaan moom ku la gis waaroo gën ni daa war a tegu ci yoon ba ko gis waaroo waaye bis bu ne ngay waare te waaroo wala ba waaja defoon ca Mauritanie benn waarekat boo xam ni soo ko mosaan fekk ci sàngara lay waare sàngara baaxul yàlla nee na ci lii ku koy def na lakk nangam benn bis nag gaa yi fekk ci mbedd yi mu màndi ba daanu ci mbedd yi waare mbépp sàngara la nag gaa yi la sa fekk yóbbu këram ba lëg sa nag gaa yi def délégation ñëw ci moom ni ko waa sawaay yow waare ngay waare ci sàngara yëpp ndekete nii nga mel yow démb ñu ngi la fekk ci mbedd mi nga màndi ba tëdd mu ne waa léegi nag bu ngeen ma fekkee ma tëdd ci mbedd yi màndi ba tëdd ci mbedd yi man li ma doon wax du samay wax waxi suñu borom la yàlla moo ni sàngara baaxul man ma jàng ko di leen ko wax man maa doon naan sàngara waaye yàlla moom moo ni sàngara baaxul man dama leen jot ci wax ji rek ba tax naan léegi da ngeen maa bëgg a rey wala lan man li may wax li may def bokkul man loolu seen yoon nekku ci waaye sàngara yàlla ko waaye moo wax leen ko moo tax borom xam ngeen ni jàng dindiwul jéng ndax bis bu ne nga gis koo xam ni borom xam mag lay doon jàng ba noppi daanaka la yàlla xam tey na kon jàng dindiwul jéng nit day tegu ci yoon rek ñu mën koo roy su ñëpp laa dandi woon boo doon dem aras ka ñëw soo deful dëgg ñu wax la ko ndax aras kenn dëkk fa ñëpp fii leen dëkk si daa rek wax tegu ci yoon rek nit ñi mën a ànd yow teguwoo ci yoon ñu wax la ko rek boo doon dem aras ka dikkit boo deful dëgg ñu wax la ko kon tegu ci yoon moo gën nit bu ne amee benn cër ci lislaam ñu koy xoole lislaam dafa war a tegu ci yoon ñu mën koo roy waaye waroo topp sa bakkan rek nangam déedéet ndax ku nuy roy daa war a am lu mu war a jàngale kon te jël tànk tegu ci yoon ñu topp la loolu moo gën di wane lu nekk kon nit day tegu ci yoon moo tax Sëriñ Tuubaa nee na qultu fa laysa yanfa'u al-abda ulum yarumuha li hubbi madhin laa yarim xam-xam boo xam ne bëgg nit ñi tagg la rek moom ngay wut amul njëriñ fii ne nii jibar boo gis ñu ne mooy waaji rek la bëgg jibar boo gis laa gaa yi fi jaar yëpp xamul dara kii rek mooy waaj loolu rek la bëgg ko te am nag njaal benn waaye amul a mujj ku yor turu seytaane yii ma lay wax na nga fi bàyyi xel di nga ko gis ci moom nit mën na yor lasraar di wërd ak fu ne waaye bis bu demee ba am juróom-ñaar fukki at bu dundee ba am juróom-ñaar fukki at lii ma lay wax na nga ko seetlu ci moom di nga ko gis benn ak njabootam dina bare lu ñuy faatu mbaa moom mu amab laago dab ko mbaa ci boppam mu tëgg wéradi goo xam ni wéradi gu yàgg lay doon te du gaaw a faatu ñett yi na nga wisit bind loolu di xool ab jibar bu guddee fan yor la saa faaw ñett yi benn gaar ko ci moom kon amul njëriñ moo tax sëriñ bi nee na sàkku xam-xam rek boo xam ne dañ lay kii rek ñi waaji mooy waaji ngir bëgg ku la tagg ci kaw gaa yi jibar boo gis daa bëgg nga yëkkati ko rek bis ba ñu koy tudd moo tax dañuy sangoo ay bay rek lu ñu dugg ci bay rek dañuy bind lii boo kii dañ lay gën a xam bay rek nangam yooyu dañuy sangoo rek foo leen fekk seen dañuy gaaw bi jaatu te bi jaww si ne ak bu naam sax ñun fukk a tàmbale bi jaat saafara yi ñuy sangoo bu yàggee noonu lay mel te it li gën a wóori dina maanaam di ñaanal nit ñi fàtte sa bopp xam nga loolu garaaw la waaw léegi mbir bu dee ci di nga tegg ko loolu faaw moom fu mu teguwaat da ngaa xam ci yow la jëmaatam déet moo tax ñu si bari boo gisee kuy faj yi ma lay wax ni kuy faj ku yore ay jinne di faj ay rab mbaa mu faj ay jinne faaw di nga gis njabootam ku lool gaar waaw day faj day teggil kenn rab ba dem song kenn njabootam da ngay gis loolu bis ba nañu gis ko fii mbaa ku yor jinne yi mel noona kon yooyu yëpp day wóor ci li gën a wóor daal mooy tegu ci yoon rek moo tax Sëriñ Tuubaa nii wala la si yutlabu li tasaabuqi awil munafasati kal munafiqi xam-xam boo xam ni ngir ne ci kanam rek a tax nga koy wut waa ji moo raw ñëpp waa ji moo kii ñëpp Sëriñ Tuubaa ne amul njëriñ wala xam-xam boo xam ni dëppaleen tey ay kéemaan rek diw ba ka nangam dalee fu ne dem na fa mënut a faj maa ko faj loolu bis bu na nga dëkkee ci ji ba xam nga diwam te it saa yoo fajoo ci ñoom yow weer nga ni géej ndax ku ñëw ci yow ku ñëw ci moom mun la xam nga diwam ngeen ko waa mun la
xam nga wér dem de ngeen nga amul la maa ko faj te fi ne boo demoon hôpital ñu faj la nga wér doo gis docteur bu ñëw keneen ñëw mun ko nangam yoon nekku ci moom faj na la wér nga rek jeex na. kon nit na muy faju waaye nan teg ci yoon waaye lu jug nga ne jibar da ngay gis koo xam da ngay ñëw ci jibar mbir mu ñàkk solo mu laaj si ñaar fukki junni mbaa ñeent fukki junni te yaa kër gi nga nekk rek am na ci sa waroom kër bis boobu daa lebal dépasse boo dee jigéen laa wax boo dee góor bis boobu soxna am na soxla su rëy su am nga war koo dimbaloo ko nga dem ci jibar ba fi ne li nangoo xorob jibar nanguwuñ koo def ci yoonu yàlla li ñuy xor jibar yi buñ ko defoon ci jumaay ji ba tey yegg na wax leen li ñuy xor jibar yi laa wax buñ ko defoon ci jumaay ji ba tey yegg na lu mat fukki nit ku ne joxe ñaar fukki junni loolu xaalis bari na bu nga doon def ci jumaay ji léegi mu yegg li ñuy dem di seetlu ñu ñuy seetal ñuy xor jibar yi di leen xor ñu ni liggéeyal yooyu yëpp buñ ko dajale woon def ko ci jumaay ji ba tey kenn ku mu fii rek xam ne jumaay ji yenn jumaay rek ci gox bi kon def feneen moo leen gën a def ci yoonu yàlla li tax ak njibar ba mooy loola te da lay gëm loo boppam ba nga gëm ko moo tax Sëñ Tuubaa nee na loo xam ne boo ko xamee sa bopp rek ngay tagg bëgg ku la tagg rek tax amul njëriñ wala léegi bëgg nekk ci kanam yëfi naafiq rek ngay def Sëñ Tuubaa kal munaafiq nga xam ne yëfi naafiq rek lay def waaw kon xam naa kon ñu waaw takkusaan jaa ngi jot kon nag ñu góorgóorlu te fexe daal ba yam daal ci sunna mooy sunu njariñ ndax yonent bi jàng na lu bare bare bu dee ñaani mucc alxuraan ay ñaan yu mucc yu bare gi ci su dee ñaan leneen kenn aayewu ko waaye nag ñaanu jibar moom dañ koy aaye ndax da lay feetal ba xamal la nekk ci mu wax la ko kon ñu jox imaam ji mu mott la kon almuhim waxtaan bi ñaari pàcc la woon dañu waxoon ne su fekkee ne moom pare na nañu joxe ñii laaj loolu moo tax nag loolu mooy motal waxtaan bi jazakumullahu xayran kon mun nañu motal waxtaan bi ci laaj yi insha allah Ibrahima laajal ñoo xam mën nañu julli ba noppi naa ne mën nañu julli ba noppi naa waaw ñu am ay question mën ñëw fii ñu bind question yi wala ku ñëw dem booy laajee ni dara ñu jox la ko imam Mbaye li muy laaj daf mel ne dafa génn xaw thème bi ndax nee ni maanaam lan mooy àttee jigéen bi nga xam ne day tere boppam jëkkëram loolu moo xam lan mooy àttee jigéen bi nga xam ne day tere boppam jëkkëram lan la sore wax si jigéen boobu kooku di fanaan ci rëbbum yàlla ak i malaayikaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ak borom këram bu nekkoon ci kawam ndox ci kaw ay bant bu ko sàkkoo war na koo jox boppam xam nga ku ne ci biirum ndox nekk ci kaw ay bant foofu dee rek la sa xel nit ñi nekk ndax gis nga dara loo xam ne mën na leen sawe mu ni foofu li muy garaaw bu ko borom këram sàkkoon war na koo jox boppam mu ni jigéen bu fekkoonte ne borom këram yaram yépp ay góom la woon ndaw si di ko mar ba jeex tàkk ba mu set taxul mu joxe àqam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla rëbb na jigéen ñi ning néegal ci baatu wolof mooy war a def dara toog ba mu yàgg nga koy door a def téemaa dem julli ji waaye naa bàyyi ba ci kanam loolu mooy ning néegal ci wolof ñu ni ko yaa Rasulullah jigéen ñi ning néegal ñooy ne mu ni mooy ñi nga xam ni dañuy tëdd seen borom kër sàkku leen ñuy yeexantu ba borom kër ba nelaw nee na ñooñu yàlla rëbb na leen kon jigéen joo xam ni day bañ a sëy ci coobareem laa waxuma nag ku wérati moo tax mag ñi bokkuñu ci woon ñoom dafa am nu mu daan jàngalee sëy bu fekkente ni guddi jot na danoo yoroon ñetti morso bu fekkente ni danoo gis baax suñu duggee ci néeg bu nu lalee ba noppi dañuy jël morso boo xam ne teg ko ci kaw lal bi bu borom kër bi ñëwee rek bu xoolee morso yi xam ne soxna si am na baax du ko sàkk mukk su fekkente ni dafa wéradi day jël morso bu ñuul teg ko ci kaw lal bi su ñëwee gis morso bu ñuul bi day xam ne kii daa wéradi du ko sàkk mukk waaye su lalee ba noppi jël morso weex teg ko ci kaw lal bi rek suba mu xam dara jotoo ko gisul baax ndax day bañ yaakaaram tas ci moom mag ñi noonu daan séyee kon jigéen warut tas yaakaari borom këram rawatina nag ci barab boobee ndax dama ni ne ci kër sonn taxut a sëy gis nga toog gi ngay toog ak root gi ak fóot mi paase mi da nga andi seen kër te boo ko deful sa borom kër keneen defal ko rek kon sëy ba dëgg-dëgg yéen ñaar rek fay nekk foofu la doom ji baax di sosoo
waaye root mi nii ak taxan meeg togg geeg yooya loolu jëf ju baax la jun lay fay ndax ba nga nekkee seen kër da nga naan root da nga naan togg da nga naan paase da nga naan fóot da nga naan def lépp te boo fayoon tey sa borom kër gis koo toggal léegi keneen di nga fóotal léegi keneen di nga defal nangam kon sëy ba dëgg foofa la moo tax foofu nga nekk si borom kër yi ñaar képp na nga fexe ba lim bëgg ci yow mu koy am foofu nga mën a amee lu baax ci moom foofu la sa doom mën a baaxee foofu la sa doom mën a doy kon jigéen joo xam day bañu sëy diggante borom këram yàlla nga koy rëbb malaa nga koy rëbb te bu ëllëgee dana tuskare ci kanamu suñu borom ban bu dee safaan bi nag. bu dee safaan bi ki nga xam ne moom muy wuti borom këram lu baax a baax am na benn waare bu am solo bu ci sëñ Cheikh Fall Baye góor waare woon mu ni jigéen benn am genn góor boo xam ni dafa am soxna saa yu ko sàkk soxna si bañ saa yu ko sàkkoo mu bañ ba mu benn bis genn guddi mu sàkk ko mu bañ rek mu daw wuti ko xale ndaw si daw mu koy topp mu daw ba génn kër gi ba ci at digg penc bi am na genn garab bu mag ba fa ne reenu garab gi teqatal ndaw si daanu mu fekk joteeg moom bi mu joteeg moom yàlla dogal doom sos ci ba ci doom sosoo doom jooju nekk doom ji góor te jamono yooyu nit ñi dana bëggoon gawar ku mën a war doom ji mu nekkoon gawar boobu bu siiw xemmee mu lool nee na benn bis mu war fas bi rek jëm si ci kër gi rek fas wi ñëw ba tolloog garab gi rek daaneel ko bi mu daanoo ci kaw reenu garab gi ci la faatu nit ñi tàmbalee jooy góor gi ñëw ba tiim ko daan ne reen bi moom ko mayoon moom ko xañ kii kon sofaan ba nag day dikkaat mooy li nga laaj jigéen dafa war a nangul borom këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen bu fekkente ni borom këram dafa téye ci loxo borom këram yàlla dina ko bindal ñaar fukki yiw faral ko ñaar fukki ñaawteef yëkkatal ko ñaar fukki daraja nee na bu ñu tegantee doq nii rek seen ñu laalante rek nee ñu bindal ko ñeent fukki yiw faral ka ñeent fukki ñaawteef yëkkatil ko ñeent fukki daraja nee na bu ñu tegantee bakkan nee ñu bindal ko ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk tuyaaba ji ñu bindal ko juróom-benn fukki yiw faral ko juróom-benn fukki ñaawteef yëkkatil ko juróom-benn fukki daraja nee na su fekkente ne jaxasoo nag moom nee li ci nekk ci tuyaaba nag moom nee na kenn xamu ko ku dul yàlla nee na bu ndaw sos bu ëmbee ci jaxasoo googa nee na ba imbi rek ba am doom rek bépp bàkkaar bu mu defoon yàlla jéggal na ko bépp bàkkaar bu mu defoon bu mën a doon rek saa yu amee doom yàlla jéggal na ko nee su boobaa ndaw si doom ji ci boppam bu ko joxee wenn muy nàmp waxul nàmp ma man de nee na muucu gu mu muucu rek nee na su boobaa yàlla dina ko ci bindal tuyaabay ko koreel fukki jaar nee na bu doom ji feree nag nee na lim bi mbindeef yëpp ci àdduna yàlla naka bind tuyaaba jox ko kon mooy sofaan ba waaye nee na nu bu fekkee danoo jaxasoo suñu borom mooy gën a bëgg ni ngay bëggee ci jaxas soxna wala soxna si bëgg nu ko raw yàlla bëgg ay malayka mais su boobaa bu noppee bu ñuy sangu ji farata yàlla na sax muy jamono yi sedd mais suñu borom day woo malaaka yi ñu ñëw mun leen xool leen sama jaam yële nga xam ni def nañ li ma bëgg ba noppi te muyunu ma ànd ci ngeen ànd ci xool leen ko ñu nga dem nële di sangu ji ci ndox mu sedd mii nee na bu ñu xëppoo ndox mi bépp kawar bu nekk ci ñoom rek nee na su boobaa yàlla dina leen ko bindal ay tuyaaba bépp kawar bu nekk ci nit ki rek yàlla dina ko bindal tuyaaba ju noonu nee na ndox moom bu ko xëppoo rek ay bàkkaaram fet na kon jigéen dafa war a nangul borom këram waaye warut a gàntal borom këram waaw. jazakallah kon loolu leer na. allo beneen laaj bi maanaam naka la ñuy xàmmee ak njibar ak karaam ndax dañoo xaw loo laal léegi mais nga gën ko leer laal ak njibar ak karaama naka la koy mën a ràññee la. waaw xam nga njibar ak karaama dafa mel ni ak ceex ak nguur danoo nuroo ñoom ñaar mu dafa ñu tubaani woon ñu bari génn nañ ceex gi ñu ngi ci nguur gi ndax dégg ngeen baati wolof yooyu ceex ak nguur ni ni mel noonu la karaama mel ak njibar. waaw ak seex ab seex mook buur ñoo yem rek waaw ab seex danaa day toog ni taalibe yi mu ne def leen ma gaaw yi jóg def ko di ko liggéeyal buur bi day toog lu mu bëgg daggee def ko ñoo yem moo tax Sëñ Tuubaa ñu bari génn nañ ceex yi ñu ngi ci nguur gi léegi ndax bu dee la ñuy digle seen bakkan a tax loolu tax suñ jamono ji la fii ni nii
bëre bii ñuy bëre Sénégal dem na ba def ko aada fi ne maanaam mbër moo fa gis ab sëriñ lay tuddoo dëgg laay wax ñëpp a ngi may dégg man wax naa ko ci rajo bi ñëpp du ma dégg di rajo bee gën a yaatu fii mbër moo gis am na sëriñ bu muy tuddoo signature yi sax bu ñu koy signé maa ngi ñaan sama barkeb diw la ma wax du dañ nangam ak nangam te sëriñ boobee gis nga leen saa gis mbër mi sax buy ñëw kawar gi da koy wat lii def ko benn yoon woo xam ne tent bopp bi ñëw du ko wax dara millions yam koy jox tax kon suñ tubaab wax dikk na taalibe bi sukk ci yow takk ay jaare di góor aaye woo ko addee jim la jox a tax ba léegi dañ ko lay suñ tubaab kon ceex gi ñu bari génn nañ ceex yi ñu ngi ci nguur gi noonu la karaama xaw a lëkkaloog li ñuy wax ak njibar su boobaa nag fa leen di wuutale mooy borom karaama ji illa rek tax mu koy def yàlla rek tax mu koy def borom njibar gi nag moom àdduna rek tax mu koy def waaye nii ko ta xàmmee nag ci gis nii xam leen déedéet ndax fii ne lépp lu yonent def rek nitu seytaane def na ko ci karaam ci njibar lépp xoolal wax naa la ci Moussa ba mu sànnee yatoo muy jaan gaa yi wan sànni seen jaan la doon waaye ñaari jaan yi ñuy nuroo bokkul bii yàlla kese la bii njibar la moo tax dañoo nuroo ci wet. benn laaj am na benn laaj bu fi ñëw benn soxna mu ne borom kër bi nga xam ne mu ngi ci këram di yor ñaari soxna ba ñett waaw dama soxna yi nag jote mu ñëw au lieu mu woo leen mu waxtaan ak ñoom ku am dëgg mu may la dëgg ku am fen bi nga féete ci loolu déedéet du ko def de moom day toog mu dëddu keneen ki mu bàyyi ko carrément du ci jot ak moom dara du wax ak moom du dëgg néegam du wax ci moom dara lan la ci sariya islam wax ci góor googu. ma ni góor googu day moom lu raw la ne ci jigéen ñi sax mooy nekk ci moom ndax yàlla dafa def xel muy fukk mu jël juróom-ñeent yépp jox góor jël benn xel jox jigéen jël bànneex muy fukk mu jël juróom-ñeent yépp jox jigéen jël benn bànneex jox góor ñu ne juróom-ñeenti xel yi góor yor benn ba mu ci yor war naa yor jigéen ci loo tax mu ñasal biir bi ngir bu bëgg a nekk jàmmaar ba am jom moom góor yaatal biirub jigéen nooyal ko ndax mu mën a am ay doom kon bu fekkente ni loo tax jigéen di jógee këram di ñëw sa kër nga yor ko kon dafa am lu nu yaakaar ci yow suñu borom dani na ngeen fegal seen bopp sawara ak seen njaboot jaboot ko ci jiitu mooy soxna ndax balaa dooma ñëw soxna am yomal xiyaam dees na laaj waa ji nan la yorewoon soxnaam soo jengee ci kaw kii yàlla jeng ci kaw ci yow ci sa kaw bu ëllëgee ci àtte ba moo tax foofu problème bu rëy am na fi jigéen ñi mën na noo andi kaltikatu lool waaye yenn góor yi ñooy jaxas seen kër ndax ay jigéen boo leen yoree dañ leen war a def ay nawle ñu yem ci kër gi kenn ku ne sa àq nga jox ko waaye su fekkee ne sa àq joxoo àq da ngay jox ki àqam bàyyi kii su ëllëgee yow moom yàlla dina toroxal ndax yow yaay gën a garaaw ndax yow dañ laa dénk kenn nag dañ ko dénkaan la woon waaye yow dañ laa dénk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam jeng na ci kaw yi soxnaam su ëllëgee yàlla jeng ci moom ci atteem loolu na ko góor ñi dégg bu baax a baax parce que dafa am loo xam ni dafa am suñu jamono jii nan koy wax nit ñi ñu dégg ko ndax jigéen ji yaa koy lu la neex def ko lu la neex wax ko yaa ngi def erreur bu rëy ndax yi ñaan ñëpp di ngeen teew kanam seen borom ñu àtt leen ni doom mel ak bàyyi nga xam ne ëllëgee dañ àtt doom jeeg bàyyam doom ji yeey ko ci ñaari mbir tuddewuma woon tur bu baax jàngaluma woon ma xam sama diine loolu doom dina koy bàyyam ëllëg yomal xiyaam ci kanamu suñu borom soxna si dina yey borom këram ci kanamu suñu borom mooy jeng kon nañu góorgóorlu bu baax a baax benn laa ci nett rek nga xam ni ay jigéen soo leen yore da ngay xam ni ngay def gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba wérati bëgg a féete nekk Aïcha dafa woo soxna yi ni leen damaa bëggoon ngeen may ma féete néegam te ba wérati gi tar na lool ndax mënul di baagante lim doon wérati njaaloo ngi yëpp bu ayee ci kër kenn ci néeg kenn dañ koy toxal néeg bi mu nekkoon yóbbu ko ci beneen néeg bi mu ne fa ba loola jeex ñu toxalaat ko yóbbuwaat ko feneen ba wér digga metti nag ca la ñaan soxna yi ñu ne damaa bëggoon ngeen bàyyi moo féete ak moom soxna yi mu nekkoon nangul ko waaye gis nga yàlla li muy def
bis bi muy faatu dafa tombeek fan yi Aysa aye woon bis boobu mun na tombeek da tuuraan na ba ñëwaat ci moom mu tombeek bis bi mu faatoo nga xam ne bis bi mu faatoo dañ ko calculé bu doon wër di ñëw bu ñëwee foofa bis boobu foofu lay faatoo gis nga da koy sàmmante ba foofu te yonent moo gën ñëpp te daana wax naa samay soxna Aysa laa ci gën a bëgg yonent bee ko wax waaye bëggam ki gën a bëgg lépp teewul taxul woon kenn ku ne sa àq am na bis boobu dafa toog ak benn soxna ayee fekk moom mi ayee la toogal di waxtaan ak keneen ki ñëw nag xanaa yëgoo togg aw ñam di ko indi yonent bi mu ñëwee ak si daal di teg ndab li soxna si ayee jóg këpp ñam la ba mu ko këppee yonent bi fi mu toog moom daal néew ko wala néew ko tooñ daa jàpp njàmbaram rek ndax moom du tooñ kooku daa tegalee ndabam dem ñuy dem ba jamono ka këppoon ndab la yàlla dogal kan këppoon ndabam ayee kee xam naa yëwu ko togg aw ñam di ko andil mais ne yàlla dafa safaane yëf ya yonent baa ngi toog moom ñuy waxtaan kooku daal di ñëw daal di yenn ko ndab li ñam wi toog kii toog di xool yonent bi toog dina xool ba yaa mun ko doo fay mun ko xool damay mel ni moom gis nga kon gënante nañu waaye nag li am solo mooy nga maanu seen diggante rek. kon su jot ñu notification bi. man ko yam fii ci Daara J TV Mboro.